Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Yes, everybody, salam alaikum. Ñu ngi ziaré yeen ñëpp cat ba cat taw ba cat. Donc welcome, bienvenue. Ñu ngi fi ni tay ci manège bu Diourbel. Donc avec le réseau départemental des cultures urbaines organisé ben ndogu collectif avec tous les artistes yi nga xamné ñom ñoo nek ci association bi. Donc mu nek une première depuis que l'association est créée. Mu nek aussi une occasion nga xamné on va en profiter vraiment pour parler yi nga xamné mo les hauts et les bas du mouvement hip-hop diourbellois. Donc tay dañu def ben panel bu ndaw après avoir dégusté un bon ndogu ay sandwich yu baax a baax la gars yi defar xam nga coob fii mais aussi dem si mbedd mi jox les voyageurs yi nga xam ne ñoom ñoo wàcc au niveau de la mairie mooy ñi nga xam ne jógee Dakar avec les horaires et tout ça. Donc mu nekk lu rafet mais donc dañ bëgg vraiment ñu waxtaanee benn thème nga xam ne mooy comment faire pour replacer vraiment la position du hip-hop Diourbel au niveau national. Comment faire pour def loolu naka la ñuy def vraiment pour place bi nga xam ne moom la hip-hop Diourbel amul mu amaat côté au niveau national. Donc sur ce, j'ai tout près de moi 4 personnes qui ont été ku ci nek dama lay baye nga présenté wu muy à savoir Bougouma Sow qui est un producteur de spectacle, un mélomane, quelqu'un qui a beaucoup fait pour le hip-hop Diourbel. Donc tout près de lui il y a Wizard MC qui est un artiste à nous présenter à Diourbel. Mon nek di représenter Diourbel dignement. À droite, j'ai Bass Prod, mon nek un manager d'artiste mais aussi nek quelqu'un bi nga xamné c'est un entrepreneur culturel. Et tout près de lui aussi on a Khassou Poniga qui est un artiste, un producteur. Mais aussi quelqu'un qui on peut dire en grosso modo un promoteur de spectacle. Dañuy bàyyi donc Bougouma Sow nga présenté yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ñoo xam vraiment kii Bougouma et on peut parler vraiment si li nga xam ne yaa ngi ci yëngatu ayca Bougouma. waaw mais vraiment dañuy nuyu ñu nekk xam nga mooy gars yi fi nekk nii ak tamit gars yi suivre seen bi quoi. C'est juste que man la Bougouma Sow nekk kii quoi promoteur kii quoi def tàggal. Lenn rek moo fi nekk daal c'est juste que instant bii nii li bëgg mooy xam nga ñu teg débat bi mu nekk loo xam ne carrément dañuy kii quoi dem ci kanam mais pas ñuy nekk ci détail yu li fi nekkoon. instant bi li ñu bëgg instant bi mooy lan mooy nañ jéem a xool lu ñuy jëmaloo ci kanam xam nga ci côté avancement kii bi quoi culture bi xam nga loolu rek moo ci loolu daal. Merci beaucoup ma donc ñuy jox micro bi Wizard MC. Il va se présenter aussi à son tour, Wizard. Oui, salam alaikum Skype. Salam alaikum public bi. Ñuy nuyu ku nekk sa tour ak sa sant di jiital ci nuyoo bi Mbaye Mara di président réseau culture urbaine bu Diourbel. Voilà. Donc voilà. Merci. Donc di ñaan rek daje bi ñu fi daje lépp lu ñu fi wax mu nekk njëriñ. Et que ku ci nekk bu jógee fii nii dina am lu mu ci yóbbu lu positif lépp loo xamante ne aussi wax nañ ko fii loo xamante ne demeewul noonu ñu xam ni nit moo matul et que débat bi yàlla na nekk débat bu intéressant kenn bañ fi wax lu ñu koy xeebee voilà merci beaucoup. Merci beaucoup Wizard donc Bass à toi l'honneur donc ñu bàyyi la nga présenté wu ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan. waaw salaamaaleykum. est-ce que fayoo sa micro. ah fay ma ko dee. jox ko mic bi en attendant. voilà technicien seetal ma micro bi la même problème bi allez-y à Bass. waaw ñoo ngi ziare gars yëpp. waaw Bass Prod la. Boalo. manager et acteur culturel. di jaajëfal gars yëpp. Sow Skype Wizard Khassou Poniga. waaw di rafetlu sujet bi nga xamante ni tey si lan war a waxtaan. selon stratégie yi war a teg pour mën a yóbbu culture Diourbel outside pour mu am si place. waaw di xaar gars yi ñu fi ci débat bi ñu waxtaan si ñu ñaan yàlla ñun ñëpp ñu jëlee si xam-xam quoi ak njëriñ. Amiin. ok merci beaucoup Bass donc ñu jox Khassou Poniga. maa ngi leen di nuyu gars yi. day fay Khassou Poniga artiste rappeur comme ni nga ko waxee un producteur tamit donc di kontaan ci ndaje bi nga xamante ne nii tey daje nañ ko fii nii. booloo def ay ndogu et tout ça di waxtaan li nga xamante ne dafay jëmale kanam suñu culture quoi vraiment kontaan nañ trop pour gën a yaatal. Merci beaucoup donc Kha. Pour rappeler le thème muy nekk quelle stratégie pour replacer Diourbel sur la carte des cultures urbaines au Sénégal mu nekk ñun naka la ñuy defee ba position bi Diourbel amoon ci hip hop ñu fexe waat ba jotaat ko même su ko mënta jot mais aussi ñu fexe ba teg ko ci position bu baax a baax parce que vous êtes pas à savoir que ne hip hop Diourbel demoon na ba tool foo xam ne boo ne woon 1 da nga naan Diourbel numéro 2 mais tey gis nañ ne carrément loolu mu ngi commencé di wàcc. léegi nag ñun en tant que yéen en tant que ay artistes ñi en tant que ay managers ñi en tant que ay promoteurs de spectacle yenn stratégie ngeen xalaat ne carrément
lii nii buñ ko tegee hip hop Diourbel mën na jóg bu dee mën nañ commencé si Bougouma yow lan nga xalaat ne carrément lii nii buñ ko defee dans les jours ou bien dans les mois ou bien dans les années à venir Diourbel position bi mu amoon parce que yow fekkee nga lu bëri fii si hip hop Diourbel xam nga ne ay temps Diourbel dañ ko doon coow fu nekk jardin bi spectacle dafi daan am yenn affiche dafi daan am yenn production yi daf daan am mais léegi gis nañu muy commencé wàcc ndànk-ndànk yow lan nga xalaat ne carrément buñ ko defaatoon nii dinañ jotaat suñu place boo xam ne mën nañ ko. ok. waaw non mais c'est juste que instant bii li ñu gën a manqué mooy lan mooy ay kii quoi mélomane. ok parce que fi ñu toll nii li gën a lay instant bii nii suñu rab bi ak instant bi loolu jël bokk. ok Diourbel léegi dafa manqué léegi ay mélomane. carrément parce que sooy xool booy bu njëkk ba li leen rab bi jaarloon ak par rapport léegi nii c'est différent. ok da nga xam ne léegi da ngay gis bu njëkk ba day xam ne carrément ñii kat dañoo bëgg li ñuy def. mais léegi nii booy yu bëri soo xoolee li ñu bëgg bi leer la mooy bëgg buzz. mais nekkul li ñuy bëgg c'est juste que dañuy gis quoi seen i morom di ko def. ñoom it ñu dañ koy def. mais nekkul liy nekk si ñoom bu njëkk ba affaire bi lan la woon wala structure la woon. daa am ndax amoon ñoo xam ne dañ ko dund. mu nekk si ñoom ñu bëgg ko di ko doxal. nga gis ñeen ñoo xam ne carrément kat ñooñu dañ ciy ànd pour nekk ci lële. mais léegi day gis léegi benn boy day ànd ak ab rappeur dem ba ci digg ba moom it mu bëgg a nekk rappeur loolu léegi problème bi gën a ngand loolu ci la bokk. ok xam nga instant bi nii li ñu war a yëg xam nga mooy lan ñu créé waat ay mélomane ba pare xam nga ay nit yu bëgg la ñuy def. di ko teg par nànk-nànk xam nga de pas à pas di tamit di xam tamit bu baax quoi li ñuy def dem jàngi ko. nekk ci xam nga bu ñu xeeb dara fépp ñu xam ne carrément kat fii nii bu ñu fa demee dara am dara lu ñu ci jàng xam nga ñu dem fa gëstu xam bu baax la ñuy def mais léegi day gis léegi boo yu bëri léegi duñ xam la ñuy def ñoom pour ñoom du gis jo def sans loolu rek mooy artiste te loolu noonu bokk na lii gën a ray suñu kii bi rap bi loolu noonu bokk na booy léegi da nga am problème image xam nga am problème mu communication day gis benn boy day def produit bu nice mais day am problème mu communiquer ci communication bu jaar yoon. nga gis benn boy artiste boo xam ne carrément moom nee na moom artiste la mais li muy def du ko jaral dara xëy na talent bi daf fiy nekk de mais du ko jaral dara ci côté ni muy liggéeyee ndax parce que day def benn produit war koo jaay mais du xam ci yan kanu lay aw ñu jaay ko loolu tax. yenn saa yi xam nga muy teg ay affaire yoo xam ne mënut sax satisfaire waa ko ñoom. fii da ngay gis léegi instant bi ay ñoo xam ne dañu woowee ay rappeurs seen koñ ñu njëkk sax xamuñu ne ñii nii dañuy rapport loolu nag problème la. te ab artiste dëgg. da nga kaa war a doxee. di ko waxee. di ci nekk. képp ku la gis xam ne carrément kat kii kat waaw kii rappeur la. xam nga loolu noonu tant que. boobu culture nekkatul ci ñun bu sonn dañu am problème rek xool booy dañuy gën a dem parce que su boobaa bu yàggee sax dafa fi ñu toll nii nii. taasuma léegi bungumaan yi léegi ñoo nekk léegi bi léegi. léegi nii bungumaan yi léegi mais boo gis léegi ak vrai mélomane léegi yombatul léegi. yombatul te mélomane boo ko nekkul mënu nekk rappeur mënu nekk ndax loo bëggul lu nekk mënu koo def. loolooy suñu première fay daal. macha allah donc c'est vrai bëgguma juste pour def un récap wax nga si 4 points muy que ne il faut que déjà dañ manqué ay mélomanes parce que da nga joxe solution en même temps des problèmes da nga joxe problème en même temps des solutions mais que ne déjà dañu manqué ay mélomanes donc pour affaire bi jógaat foog que ñu amoon ay mélomanes wax nga ne bon hip hop culture bi dafa manqué gars yi xamuñu vraiment lan mooy xam nga solo hip hop xam nga lan mooy culture bi carrément taala sa fela baa ngi daanu rek ngeen yàq suñu émission bi nii. Donc il y a aussi le problème de communication des artistes, l'engagement aussi des artistes. Donc est-ce que yow qui est d'accord que li bëgguma wax nii que carrément loolu aussi c'est des problèmes yu fi nekk ay bokk na ci am li nga xam moo bloqué tey position bi nga xam ne mën nañu ko si mouvement hip hop au niveau national. waaw man d'une part ànd naa ak Bouba ci dem wax. en fait parce que musique muy culture hip hop quoi. en fait hip hop culture la quoi. hip knowledge la quoi. moom mooy xam-xam. déjà balaa ngaa nekk rappeur balaa ngaa nekk dund ci hip hop il faut nga am xam-xam quoi parce que dañuy jël hip hop ñu xaaj moo bi ci ñaari kii muy hip ak hop. hip bi moom mooy xam-xam bi nga xam ne da nga ko war a am. hip hop bi moom moo ngi
dem ci côté showbiz quoi ci côté entertainment bi quoi mais dañuy taxaw ci hip bi quoi mooy xam-xam bi nga war a am pour nekk rappeur quoi comprendre parce que rappeur warul nekk n'importe qui quoi comprendre déjà artiste bi soo ko gisee rek war nga xam ne kii nii artiste la quoi par rapport ak li muy représenté fi mu dëkk saa itam comprendre nga moom si jëmu boppam yan comportement la yor ban impact lay def ci fi mu nekk quoi parce que suñu jëloon tey exemple ci benn Tupac en fait artiste la moo xamante ne àdduna bi yëpp ñoom ñoo ko nangul quoi mais nekkuloon sax kenn talam wala mën rapam moom moo taxoon tum sam am succès bi am quoi mais impact bi mu doon def ci Ghetto Noir la mu doon teewal et tout ça donc loolu moo ko way loolu moo ko gënoon a may respect bi quoi mais malheureusement tey comme ça ngay gis artiste boo xam ne en fait dafay rap danga koy gis ni nga jàkkaarloog moom et soo gisee keneen ki muy àndal ci biir gang bi quoi mafia bi nii quoi booy nga xam ne rapuñu sax comprendre nga ñoom ñoo koy gën a ñoom soo la koo gisee booy bi nga xam ne rapu sax moom ngay gën a fan booy bi nga xam ne rap sax soo waxee moom ngay gën a naw et tout ça quoi te rap déjà nga war a am lu nekk sa bopp am nooy doxee et tout ça loolu tamit ci la beneen bi mooy bëgg-bëgg bi quoi gëm-gëm bi quoi parce que dama koy wax hip hop artiste dafa am ay cases yu bari ay cases la quoi yoo war a remplir quoi comprendre nga rap benn la ci comprendre da nga ko war a remplir sa image benn la ci image dañ koy xaaj ci ñaar mooy yow ni nga mel ak yow impact image beneen bi nga xamante ne mooy sa der comprendre nga yow yaa defoon lii wala fii ngay dem wala leneen ak leneen quoi comprendre nga ay wooy mooy sa image ak sa position ak sa mën rap sa communication comme ça sa leneen so yow artiste bi Diourbel artiste fi nekk comprendre nga loolu tamit dañ ko xool lan lañ mën a remplir case yooyu quoi da gis benn artiste boo xam ne rap kese la mën comprendre te rap kese moom mooy pourcentage bi gën a ndaw pour nga def carrière quoi su fekkee yow dem studio rap kese nga mën comprendre loolu noonu da lay tënk quoi il faut nga mën communication mën defar sa avis mën a defar leneen mën a defar leneen quoi loolu moo lay def artiste bi nga xamante ne en fait da ngay mën a générer benn public. mooy da nga d'une part mais d'autre part bi yow da nga gis ne carrément c'est aussi li ñu war a ajouter valeur ajoutée bi ñu war a am. si artiste bi da nga war a xool yow lan nga amul quoi. comprendre il faut que nga def autocritique sa bopp. comprendre nga Wizard moo ma daa xalaat comprendre nga. léegi nan laay def mu mën a rap comme Wizard comprendre parce que wala Wizard moo ma daa xarab man naa ko way naa ko gën a swag naa ko daa communication naa ko daa leneen quoi. est-ce que comprendre nga affaire bi noonu la quoi artiste bi noonu ngay def ba nga xool yow lan nga am lan moo nekk sa fort nga gën a liggéey ci loolu mu gën a kii li nga xam ne say faiblesse la quoi nga xool nan nga koy dem jëli quoi. en plus beneen affaire bu am solo mu ngi fi quoi mooy kii bi artiste bi def quoi comme ça toog sa koñ. su ruq yow kese quoi foog na yow yaa ngi ak lépp comprendre il faut que artistes yi di dem di seeti gars yi xam nga lan moo am solo ci loolu tey benn artiste su déplacé wu tey mu ne tey Skype moo ma njëkk ci rap bi xam na lu ma xamul wala am na benn expérience su ma demee seeti Skype nekkul que li ma Skype di wax kese moom ma fa yóbbu la mais damay dem que ñun Skype daje fa ak Buguma daje fa ak Bass daje fa ak keneen ak keneen foofu noonu dañ fay gagné benn link da nga koy gagné xam-xam bi nga xamante ne bëgguma dina la ko jox kii dina la ko jox keneen la ko jox quoi moo tax gars yi il faut que ñuy génn seen zone de confort yi di dem ci gars yi di waxtaan ak gars yi di gën a xamante quoi. c'est important donc merci beaucoup c'est important parce que am na lu ma ci jàpp lu bëri d'après li bëgg ma wax mooy que la collaboration entre les artistes dañ koy joxante dañ koy jëflante maanaam benn link bu am doole mais aussi transformer say faiblesses def ko quelque chose de force quoi. donc loolu aussi c'est important dañuy ñëw si Wizard MC ñu jox ko micro bi Wizard est-ce que aussi li ñu wax ni yow gis nga ci en tant que artiste rappeur gis nga ne carrément que lii buñ ko defee tey vraiment dinañu jëlee si point A yóbbu si point B wala boog lan moo nekk vraiment les problèmes yi nga xam ne tey jii mu ngi teg loxo nga ne lii moo tax bon suñu mouvement bi xaw a am benn blocus. waaw d'après li gars yi wax vraiment booy xool sax daanaka doo am lu bëri loo ci dolli parce que li ñu wax c'est tellement vrai. dafa nekk dëgg boo xamante ni bon c'est palpable quoi mu nga ci teg loxo. mais justement li ma ciy ajouté mooy dama ñëw rek ci peut-être solution yi xëy na bala nga sax solution xëy na am na lu ko waral ba pare. cause yi peut-être bëgguma ñëw na ci xaa aussi. am na lu mu ci wax. man li may wax mooy pour ñu jëlee hip hop bi Diourbel. d'un point pour yóbbu ko ci beneen point il faut d'abord deux choses fondamentales. mooy benn bi il faut avoir un bon produit. benn bi aussi mooy l'exploitation de ce produit. maanaam naka la ñuy d'après boo amee produit bi ba pare
voilà nan nga koy exploiter. Avoir un beau produit ñëpp am nañ ci wàll rappeur bi am na ci wàll comment il écrit naka lay defee naka lay def ba son bi am fond am forme. Producteur bi am na ci wàllu mastering beeg mix bi voilà loolu mooy produit bi déjà et l'exploitation du produit mooy naka laay def ba jaay produit bi je pense que ni Diourbel foofu noonu mooy nekk peut-être problème bi un peu naka la ñuy def ba exploiter produit bi parce que fii nii talent manqué wu fi quand même il y a pas mal de talent yu fi nekk mais booy xool seen talent Diourbel lay yem duñ ko exploiter au niveau national. donc loolu foofu moo nekk problème bi naka la ñuy def ba exploiter produit boobu noonu dafay am nag ay paramètres yu bëri yu ci nekk exploitation boobu noonu mooy ouverture bañ a yem ci sa gox kese comme di xaa wax sànq da ko wax au niveau régional war nga dem ci xaa war nga dem ci Skype pour waxtaan mais d'une façon plus large pourquoi pas des fois nga quitter c'est pas parce que da ngay xeeb studio yi nekk Diourbel mais war nga mën a quitter man des fois il m'arrive may dem Dakar dafa def ay son damay def ay vibes sampaay wala feneen dafa def ay son du qualité déjà des fois du nekk qualité bi laay manqué Diourbel mais damay bëgg ouverture parce que boo demee ci studio bi da nga fay fekkante ak yeneen artistes nga fekkante fa ak yeneen promoteur yoo xamante ni c'est pas parce que dañoo ëpp xam-xam fii nii mais côté Dakar ñëpp xam nañ ni foofu la gën a larger culture bi voilà industrie bi foofu la gën a larger c'est pour chercher des canaux yoo xamante ni war nga fa mën a jaar gars yi xam la loolu c'est très important ouverture bi day exploitation de produit bi foofu noonu dafay ñëw beneen bi mooy il faut xaw ma nag parce que su ma ci waxee peut-être xëy na day mel ni genre il faut que gars yi aussi ubbeeku bi bu mu yem kese ci dem ci label yi dafa def ay son ubbeeku bi na dem ci même compétition yi am un peu partout c'est pas parce que da nga war a remporter les compétitions que da nga ko war a remporter par force mais il faut que ngay dem ci compétition bi di ci wane sa talent pour gars yi xam la loolu day wane fi nga dëkk day wane yow artiste bi parce que y a un sage Mr Mo ma koy nuyu de passage mu koy wax donc mos a def benn compétition Mbour perte ko avant may dem sax la ma ko wax mu ne ma l'objectif c'est pas de remporter la compétition encore pour demee loolu sa xel demal nga def fa li nga ko war a def demal nga def fa li nga ko war a def et que loolu noonu daf ma jox raison parce que damay dem def fa li malgré remporter ma compétition bi mais à chaque fois gars yi dañu may ba compétition bi jeexee les artistes t'appellent naan la bon man compétition bi ñu la ko joxoon du ma ci mer parce que gars yi xam nañ qualité de prestation bi nga fa def loolu nag ci compétition bi ni mu nekkee Mbour noonu la nekkee Dakar Oran yi ma mës a dem yëpp gars dañ naa la bon compétition bi vraiment yow yaa ma si marqué peu importe danañ nga ko mën a gagné woo ko et que loolu maa ngi ciy incité boo yëpp li nga xamante ne samay morom lañ dañ ubbeeku Diourbel kese doyul talent kese doyul il faut que nga boo amee loolu ba pare fexeel noo ko tijjee ni nga koy tijjee nag compétition benn pàcc kese la ci dem ci yeneen label yi dem fa def benn son gars yi dégg la nag est-ce que duñ la mën a signer wala est-ce que doo ko fekkante kenn mu dugal la fenn ci yenn réseau man ouverture bi ma am as tuuti donte man ubbeeku bu weesoo ay question de modestie noonu li ma am as tuut dama ko am à travers les compétitions yi may xaw a bokk ci ngay rencontrer des gens yoo xamante ni ñoo lay wax ne la waa booy naa la dugal temps est-ce que duñ def ci projet du ma la dugal ci projet rap est-ce que du ma la dugal ci projet temps nangam ak nangam loolu c'est grâce aux compétitions yi nga xamante ni man ci laa bokk et que maa ngi koy inciter à ce que ce jeune artiste yëpp buñ ko mënee def dina bokk ci li replacer comme ni nga ko waxee sujet bi hip hop parce que man noonu laay def demi-finale quart de finale saa su may yéeg sama signature Diourbel ñëpp dañ koy xam Diourbel ba ba maa wax benn mot su ma président dopé damay wax Diourbel mais parce que Diourbel maa ngi fexe à chaque fois su ma demee Dakar benn scène bu ndaw bu may joué su ma yéegee balaa ma commencé seen prestation naa wax ne bizarre la Diourbel laa dëkk et que loolu noonu day dugg ci cadre représentatif day dugg ci cadre replacé culture urbaine bu Diourbel au niveau national voilà loolu maa ngi ciy woo jëleen ñëpp macha allah donc c'est important aussi si côté boobu côté ouverture bi dem participer si compétition yi tout ça nañu aussi Bass en tant que manager en tant que aussi quelqu'un buy gérer carrière artiste yow xam nga hip hop Diourbel ay temps comme ni ñu ko waxee niveau bi nekkoon gars yi xam ko di ko bàyyi xel nga gis ne léegi peut être xaw nañu xaw a bàyyi tuuti resté en rade yow ban gis-gis nga ci am yow selon toi en tant que bi nga xam ne peut être yaa ngi ay carrière artiste yu bëri den gérer. waaw loolu moom mën naa ni gars yi généralisé nañ si point yu bëri. muy si côté artistes yi. mais pour man nekkul liggéey pour ñu mën a placer.
culture bi. au niveau carte nationale bi. nekkul artistes yi kese ñoo war a def rôle bi. bien vrai que nag 80% wala 70%. ñoom si la. waaw léegi su ma fekk si li bëgguma wax ak xaar day généraliser maanaam gestion d' artiste bi. artiste bi en tant que tel gestion d' artiste bi mu war a am carrière bi mu war a am. pour mën a exposer musique am. avant tout parce que tey jii nii pour man rab bu njëkk ba Diourbel. moo ëppoon doole moo waral tey jii débat bi am. parce que tey jii dañu war a poser la question que lan moo xew ba lu tax Fosco amatul ba gars yi def ci concert. kase da doon am Fosco yi lu mu ndaw ndaw. seen grand Diourbel gars yi dafa doon joué ñu leen di fay 20 000 25 000 ay kii altaab et cetera ay concert genre yooyu noonu. loolu noonu lépp da si war a da si amoon. maanaam identité boobu noonu ñu amoon ci culture bi ak valorisation boobu noonu. dem na fi démb anamu tey fu mu dugg parce que ba léegi moo ngi fi. mais gisuñu ko. mënuñu seetal suñu loxo. léegi artiste bi il faut moom tey jii nii mooy yu bees yii nii parce que tey jii boo xoolee loolu ñu ko liggéeyoon ñun si mën a tudd express la quoi. ñoo fi nekk ba léegi. ba léegi amaatul relève bu mën a assurer loolu noonu. am na ay boy yu ñu am yaakaar si ñooñu. mais pour man loolu noonu li problème bi carrément mooy dañoo amul carrière artistique bu baax. parce que artiste bi il faut moom mu xam que ni à part talent bi mu am. lépp leneen lu mu war a mën a am dañ ko war a wutal. parce que un artiste égale un récipient vide. gars yi ñooy ñëw di root di si def. kaas la rek moo ngi nii day vide boo tegee day naaw mais tey jii boo dugalee manager mu ñëw tourneur booker gestion d' artiste gars yi dañuy ñëw bu feesee deel waaw community management bu feesee dootul tuur maanaam gars yi fekk comprendre loolu seen bopp en tant que artiste nga xam ne dañuy nax seen bopp. il faut ñu comprendre artistes yi loolu noonu quoi xam ni rap yamul si damaa am talent dugg expérience musique def son mu nice nga génn sa waa ko ne la booy toog lii nice na loolu moom fii 1000 francs loolu ngay dégg. il faut tey ji nga am benn carrière bu baax nga ne man maa ngi si année 2025 dans 6 mois lii laay def fii laa bëgg a àgg lii nii laa koy defee boo xoolee li nga ko bëgg a defee amoo ko nga ne mën naa ko def ak bugguma mën naa ko def ak visa mën naa ko def ay xaar da ngay dem si ñoom ma fekk si gars yi si liñ wax maanaam da ngay dem chercher ji link boobu noonu avant tout link bi avant nga koy dem seeti feneen da ngay xool sa localité parce que lu mu kon doon am na ñu la ko ëppal benn affaire boo demee si ñoom nga daal leen di topp laaj leen loolu ñoom ñu indi seen aide si yow ngeen def collaboration léegi collaboration boobu noonu day ñëwaat ba tey maanaam manqué nañ ko pour côté fii maanaam ginnaaw ba nga amee carrière am yooyu noonu pourquoi pas créer des collaborations ñun suñu biir fii c'est rare nga gis ay booy def ay projet commun ay featuring c'est rare c'est rare fi am 2013 waaw au contraire dañuy classante te léegi musique industrie musique weesu na foofu bu ñu demee ba les DJ international di def ay album te ñoom duñ ay rappeurs duñ ay ghostwriter di def des albums à leur nom kon rappeurs yi war nañu éveiller ko xam ni ñoom du combat bi du seen biir au contraire que ni dañu war a maye xaalis aussi tamit ñu jéem a xool ñun nan la ñuy def pour teg benn tuyau au niveau Diourbel boo xamante ni tuyau boobu noonu day recenser tous les acteurs culturels rappeurs managers DJ animateurs influenceurs ñu am benn tuyau boo nga xamante ne ni bépp communique benn produit bu ñu fi dugal rek day jaati gars yëpp mu jot leen pour moi mais tuyau mu ngi commencé am bas selon waaw am na déjà Mbacké am na Diourbel am na waaw c'est quoi le problème ba tuyau affaire bi doxul li mu war a dox non fait que moo ngi commencé am rek amagul ok waaw fait que moo ngi commencé am amagul comme li Lizar wax si laay ñëw comme ça tey jii boo xoolee à travers compétition yi muy am si lay amee relation yooyu comme man suis manager d'artiste samay artiste aw nañ foofu ñun bu ñu xoolee comme compétition yi aw yu bëri lu mel ni ay flow comme li mu wax compétition boo si bokk demoo si pour jël ko da nga si dem pour jaay dëkk bi nga bokk avant tout ak jaay sa tur après nag relation yi ngi si am waaye macha allah doo xam fu muy jógee léegi relation yi noonu nag yow après du yem si yow mais est-ce que foofu du ma la toog parce que côté compétition il y a des compétitions au niveau local déjà. Si. Mais pour les artistes participer ji c'est un problème déjà visa participer na si Baol sur Cypher. Donc tey je pense musique 4e ou 5e édition. Donc yaa yow voix lu fi am yaa mën a top one battle et cetera et cetera. Les artistes est-ce que aussi duñ commencer participation au niveau local. loolu bëgguma wax na ko moo tax bëgguma si woon attardé maanaam mooy fait que yow artiste bi rek ngay def son pour am buzz. ça veut dire yow doo bokk si compétition parce que da ngay def sa son pour nit ñi xam ne yow rappeur nga. doo rappeur doo def loolu bëri na fi. mooy wane ni comme ça tey jii ñoom duñ bokk si ay compétition
maanaam man je vais parler pour les vrais artistes ñi nga xamante ni nii tey jii ñoom. bëgg na nekk artiste wala rappeur carrément. ñu xam ne tey jii nii lii buñ ko amul duñ dem. mais tey jii nii ki dugg ci game bi. pour def son génn jox ko booy koñ bi ñu ne ko nice na. mu daal di sol tubéyam sañ sa jàpp si wooyu kooku xam nga ni li jëndiwul compétition du si bokk xalaatu ko sax. yaa ngi sànni xel artistes yi non sànni ma leen xel man dama leen wax dëgg ñoom chapeau ba ñoom teew gars yi xam nga. man sànni ma leen xel man débat bu may wax si artiste dama leen di xamal comme ça lan mooy vrai sens su artiste ñu xam ne ñoom liñ bëgg ñoom kese ñoo ko mën a may seen bopp du benn bëgguma sax mooy ñëw di leen ko defal bëgguma day ñëw contribuer si da ciy participer Skype day ñëw participer si mais vrai deal bi ñoom la parce que tey jii nii boo tegoon fi benn artiste plus beatmaker maanaam artiste boo xamante ni il s'est santé il s'est rabé ba pare di tëgg beat bokkul ak artiste boo xamante ni rab rek la mën bokkul kii bu mënalee boppam ñaar yow nga mën a sa bopp bokkul yow tey jii beat mënoo ko da nga koy fay yow bu doon mën nga ko doo ko fay gis nga différence boobu noonu te pour man loolu noonu lépp artiste bi war na mën a am compétence boobu kaane yi dañuy def loolu da ngay gis un artiste boo xam day rap day tëgg bi même ay produit am da nga koy ñëw jël ko reçu moo koy monter boppam pourquoi pas léegi ñu am ko fii man daal si côté boobu laay wax. am nañu valoriser dev. ñu commencé à dev sama beat mooy que c'est un rapport en même temps. y a MK. waaw buñ commencé de. Ismaël musique donc gars yi dañuy rap mais. léegi nag loolu noonu day ñëw moo si tuyau bi il faut ñun ñu am benn tuyau bu nga xamante ne nii dañuy day sensibiliser gars yooyu noonu yëpp ku ne bañ a toog sa côté comme li xaa waxoon ñu def benn union. parce que muy Dakar muy feneen gars yi bloc boobu lañ am. fekk defuñu ñun bloc def benn combat def ko exporté ko outside. dañuy sonal rek loolu moom dañuy sonal maanaam chaque jour ñuy fexe comme ça fii gars yi di pétoo loolu amul sens. nan fexe ñun ñëpp ñu booloo. muy 3 départements yi am benn tuyau bu communication bu solide. comme ni ma wax sànq filiation yi secteurs yooyu gars yëpp bokk si. su ko defee benn produit bu ñu ko amee. ñun ñëpp dañ ko siy boole aussi tamit ñu essayer di teg des choses yoo xamante ne nii ku dugg si dëkk bi dinaa gis identité culture fii. waaw miir yaa ngi fii war nañ fi mën a jàllale ay messages pourquoi pas xool école yi li fi amoon ñu demaat si ñoom. dugalaat programme boobu noonu si seen programme Fosco yi bu dee sax ñun ñooy financé concert lépp programme la rek. indi suñuy artistes ñu fiyee ko. parce que su musique bu àggee si seen nopp rek day dugg si seen i xol. bu dee benn. pour man foofu laay waxee pour man. ça c'est vrai Bass donc merci beaucoup bëgguma est-ce que tu es d'accord si li nga xam moom la Bass wax. non Bass dafa am loo xam ne dañu d'accord ak moom mais dafa am loo xam ne moom du d'accord ak moom quoi. day compte rek nag. mooy c'est juste que mooy booloo bi mu wax. xëy na mën na am lu ñuy boole. mais booloo bi nekk benn bi. ba baaxul ci benn baaxul ci lenn. parce que lépp loo gis il faut que mu am ay digal. mais si wàllu bi mu waxee mooy l'union dans la diversité. non booloo bu benn affaire mais. non damay ñëw c'est juste que maanaam li ma fekkee. moo tax may wax ci ma dugg. ok parce que ñu bokk benn affaire. foofu d'accord naa ko. mais pour ñun ñëpp ñu nekk benn. loolu baaxul ci àdduna si. parce que nga concurrent mooy aide publique kii ne damaa bañ kii fii parce que tey jii mën nga wax ne ministre ne Chris ne Balla Gaye ni Modou Lo xam nga ne Jaraaf Douane wala maanaam il faut que yooyu di am même jamonoy fii nii bala bi di dox fii nii Diourbel loolu de danaa Express xam nga jamonoy fekk danaan drapeau Black Diamonds maanaam il faut que yooyu di am mais léegi instant bi loolu problème boobu la ñu am. booy dañoo ñàkk jàmm si biir quoi dañoo. maanaam non booy nekkuñ jàmm nekkuñ ci jàmm. partout et nulle part. mais c'est compliqué. xool kenn xamul booy. parce que problème mais booy ñu ngi game de. ñu ngi game comme lan. booy ñu ngi game ñu ngi génne produit di classe di kenn seen biir xam nga. non non ñu ngi ci jàmm de. non non yi fi bëri mooy yi fi lay wante moo fi bëri. non xam nga tey xam nga non clash lu yàgg ci rab la xam nga mais da ci am yoo xam ne carrément day ëpp carrément dafa la daal ji ak PBS dañ daan clashante seen i clash ay mag dañ koon déglu mais clash boobu yi léegi kenn suñu ko tegal ab mag yow sa yaay bi ju sax yow dañ koy déglu wala papa xam nga grand boo xam ne sax dafa kii sax non non boo xam ne carrément dafa xam dara ci àdduna saa yu dundee si nga def dara su baaxul daan la booy lii dindi ko lii mais problème bi yëpp leen doog la c'est juste que booy ci boom dañoo dese bëgg si liñ nekk foog ñu bëgg ko gëm ko tamit mu jaral leen mais boobu nga booy ñu ngi góorgóorlu est-ce que man je suis pas d'accord si loolu ak yow si loolu la parce que booy ñu ngi dem studio ñu ngi fay ay sound di def ay projet
dafay concert di génn di représenter Diourbel. dama def concert bu baax benn nga fiy dégg. non booy ñuy concert mais léegi mooy foofu defu. Wizard rapport bu mag la instant bi si Diourbel. waaw mais doo ko gis mu def concert. Wizard mu ngi wàññi. def naa concert benn la def yàgg na. ñaar na fi def concert. yu xaw baax xam nga par rapport ak seen i moyens. xam nga kat muy xaa ak Garimba. sama li ma gis ak kan. chapeau ok ak kii. Atlantique ak kan. Omar Design Omar Design. non teg na benn programme pour même kii la doon quoi mooy projet bi doon génne. bokkul ak Garimba doon teg chaque année concert am. xaar mi koy teg chaque année concert am. maanaam yooyu il faut que muy am. Omar Design aussi chaque année. d'accord koy teg même Omar Design. mais yow imaginer ab gox boo xam ne dafa ëmb ab gox. comme Wizard. Wizard dafa ëmb gox. fi mu nekk CSM la bokk. mais moom normalement ci yoon dafa fa waroon di ko teg. muy metti mu koy teg muy naqari mu koy teg. par la force bu yàggee dina am lenn lu mu indi. ça c'est vrai. mais su ko bàyyee noonu xool yeneen boo yëpp dañuy mujjee cool. xam nga moom li nga war a pousse dëgg. fii la war a commencé. c'est ça. mais tu es d'accord que ne Diourbel talent bi mu fi carrément. bien sûr. parce que man parfois da ngay gis xam nga yenn publication wala yenn affaire yi ñu naan xam nga Diourbel talent bi fi nekkoon ak léegi bokkul mais yow tu es d'accord que talent mu ngi baax. xool talent moom mu ngi fi à 100%. mais problème bi mooy c'est juste que booy maam dañoo gisee am fit. ñun ñemewuñu investir ci musique bi ñu nekk. loolu mooy problème bi. amul kenn ku jar sacrifié wu teg concert te biir koñ. yooyu da koy jar muy metti nga koy teg parce que loolu mooy tax après xam nga mën a jóge ci benn bi àgg fenn fii. mais tant que loolu doo koy def. xool bul sonn yow li nga def mooy da ngay xaar benn gars dem te benn concert nga ñëw jouer fa benn 3 minutes 5 minutes. doo koy sa bopp doo xam public. ñun ñi ba ñuy dugg ci production. xam nga rapport yi fi nekkoon ñoo tax ñu nekk ay producteurs. parce que ñoom ñooy dem di fesal ay salle. ba tax carrément man ma toog ne carrément mais la moo tax man war ma am na nekk ab promoteur. di teg ay concert xam nga teg concert. fay ab artiste boo xam ne local lay doon. di ko fay cachet. xam nga ñuy ñëw di fesal ay salle du ma ci perte mais instant bi ñu toll nii man suñu maa fay fii nii benn artiste 100 francs ne ko ñëw gérer ma. parce que képp kuy tëgg da ngay xaar pour am ci dara pour bu ëllëgee nga teg lu gën a nice. retour d'investissement. xam nga mais tey jii da ngay gis benn boy fii nii. amul kenn ku ci osé dem dugg ci benn salle pour teg xaalaa gis mu fi def ça c'est vrai donc ñu jox Wizard li bëgguma wax. est-ce que yow aussi tu es d'avis d'après oui effectivement parce que loolu noonu c'est un fait boo xamante ni gars yi gis nañ ko. donc spectacle yi fii nii raar na. ni mu waroon a amee. Diourbel ameewu ko woon noonu. mais aussi lépp loo gis aussi am na lu ko waral en fait. parce que manque de spectacle yi. c'est pas du volonté des fois du volonté artiste bi. ok voilà y a des choses qui font défaut. yenn yi mën nañ ko wax yenn yi aussi peut-être doo ko mën a wax en tant que artiste parce que loo xamante ni peut-être nekkul ci sa monde artistique la bokk quoi. en fait y a des autres choses y a d'autres choses yoo xamante ni voilà laalu ci affaire artistique yoo xamante ni ci yow la bokk. et que da nga ko war a voilà def ba pare voilà. moo tax affaire yi di xaw a sooxee. donc en tout cas man su may wax damay wax ci loo xamante ni man moom laa maîtriser sama bopp la quoi après am na ñeneen ña nga xamante ni ñoom leen moo leen téye def ay spectacle yu bari. mais man y a des choses yoo nga xamante ni bon yu ma mën a citer yenn yi nga xamante ni aussi mënu ma ko citer. yu bari très dama teg projet teg événement boobu noonu. voilà donc beneen bi aussi mooy. comme li mu wax sànq booy xaw ma lu ñuy def booy ils font du rap. ils font de la musique. booy dañuy def rap dañuy def musique. amul artiste Diourbel boo xamante ni voilà da ngay gis artiste bu dëkk ailleurs nga mën ko wax ne ko booy bi moo dàq
lii nii artiste Diourbellois bi wala moo ko dàq lii wala lii exception day am parce que exception l'exception confirme la règle boo gis exception day am mais mënuñu wax ni genre booy kenn xamul lan la ñuy def un Veni Vidi wala un Def un Bizarre un Cassé 6-9 mënoo ne booy bi kenn xamul lu ñuy def booy ils sont des rappeurs ils font du rap peut-être li ñu sooxee des fois local bi nga nekk day nekk handicap ça il faut ñu xam ko ba pare un artiste bu nekk Dakar privilégié yi muy am du bokk ak artiste bi nga xamante ni moom moo nekk Diourbel loolu c'est un problème xëy na yooyu noonu day def défaut mais c'est pas voilà mooy local bi nga nekk genre loolu day def défaut bien vrai que y a l'internet qui est là mais loolu kese doyul parce que l'internet mënul assurer des fois yenn relation yi non c'est pas possible yenn information yi des fois mën nga ko bañ a jot donc localité bi day nekk problème mais booy actuellement je pense que ni film bi moo ñëwagul mais nii booy ñoo ngi koy jëmbat c'est-à-dire mënoo ji dara léegi mu meññ léegi instant bi booy liggéey bi ñu nekk di def nii d'ici quelques années ci kanam moom la film bi moom la ñu yàgg comment combien d'années pratiquement léegi ngeen def benn 7 ans 8 ans wala bu 10 ans donc voilà foofu nag y a un problème parce que non si parce que day am moment ba nga xamante ne artiste bi boobu lay bëgg rap di ci nekk ak moment bi nga xamante ne moom la carrière am di déclenché réellement déjà man su ma jëlee sama exemple man donc toog naa 2 ans normalement waroon naa toog 2 ans yoo xamante ni dama waroon a kenn waru ma woon dégg ci hip hop 2 ans yi weesu normalement maa ngi woon ci leneen la nga xamante ni peut-être loo xamante ni moo rap nii lañ xaw a def et que fallait que ma concentré woon ci loolu bu baax a baax parce que am na yeneen ak yeneen mais lan moo tax amour bi kii di wax naan booy dañ ko defee bëgg bi am na parce que bëgg bi moo waral tey jii ngay génn nekk feneen di def leneen ba pare nekk ci ay leneen lu bokkut ak rap mais n'empêche que da ngay génnee ay son di def ay vidéo di bokk ci ay compétition di sacrifier invité nga ma la preuve gis nga ma invité benn TFM genre xamu week-end xaw ma lan laa la wax damay def cours dama mën a ñëw di esquiver am na ay affaire yu bëri nga xamante ne esquiver naa ko waaw des fois ma jugee école def jàllaabe romb benn affaire dugg c'est-à-dire affaire bëgg nañ ko mais des fois day am benn affaire boo nga xamante ne moom mooy def défaut et que loolu noonu défaut la dinaa ko d'accord parce que tey jii comme li xaaw waxoon ci groupe ba dafa desee am ñoo xamante ne lii rek mooy nekk seen métier mënuma bokk par exemple un xaar Supaniga boo xamante ni c'est un producteur en plus rappeur boo xam ne chaque jour ci son lay liggéey lim ciy am lim ciy xam lim ciy mën a def mënul bokk ak Bizarre mi day ñëw nii suba dama war a jël bus bi pour 7 heures dama war a liggéey ñaar ma sax permission pour ñëw ci fekkee émission bi nii y a tant d'autres choses yoo xamante ni des fois day bloqué nit ñi pour ñu mën a def li ñuy def mais bu ñu koy defee c'est parce que amour bëgg bi mu ngi fi c'est parce que amour bi mu ngi fi donc man je ne serais pas d'accord muy wax ne bëgguma di wax ne booy wax bëgg bi moom mu ngi fi réellement donc mën nañu wax leneen ba mu des bëgg bi amour baa ngi fi talent baa ngi fi c'est parce que local bi moo xaw a sori voilà et am na yeneen contraintes yi nga xamante ni voilà moom mooy causé wu mais c'est pas parce que bëgguñu wala voilà donc c'est vrai ñu jox nga nangu mais non gannaaw dinaa ñëw may leen ko rek léegi bëgguma ñëw 2 minutes rek après nga tontu ki nga xam ne ça après ñëw si ñoom xaaral ñoom nañ ko paas débat la mais du yéen ñaar quoi c'est pas pour vous kese jàkkaarloo dañu jàkkaarloo de waaw ba tey c'est possible parce que échange d'idées la en plus peut-être bi du jàkkaarloo de moom moo ne commencement bi bëggul affaire nekk débat muy ni débat. non bàyyi mu ñëw allez-y. xam nga laa waxee. est-ce que man su ko déggee mu ne milieu bi ak yooyu noonu parce que milieu bi teeloon xool doon ñu fay géej. teeloon rootaale ko. doon assuré xool di ko génne. gën naa compliqué. gën naa compliqué boo xam ne xool. studio amul dara net amul studio amul fu mu la amul. ñu sacrifié wu xool dañoo génn mais instant bi ñii doon fekk ku neex. non fekk lépp a ngi fi. ah bañ na de. non bu la neexee. mais instant bi maanaam ñi suivre xam nañu ba instant bi lépp ci moment bii la gën a neexee. instant bi net baa ngi fi. xool lépp. studio yaa ngi fi. c'est ça qui est problème nag. studio bi xool. lépp bi ñëpp ci. damay ñëw. bàyyi ko ma teel. allez-y.
studio yi léegi daanaka léegi mën naa sax léegi sax son yi nga dégg sax léegi mën naa wax ne techniciens yi koy def léegi rap léegi dafa yomb ay AOI tagg lépp takkale la ko gars yi di takkale la ko maanaam moom xam nga ne damay bañ maanaam muy généraliser moom li nekk moom mën naa bañ a nekk ci yeneen booy yu bari c'est vrai parce que moom yi man seetlu naa ko xam nga man dama koy àgg si mais fii booy yu bëri xam nañu bu baax ñu ko jàppee ak ñu ko jàppewul booy yu bëri c'est vrai ça c'est vrai xam nga mais moom mii nii maanaam bu ñu jàpp ne moom mii ni mel rek noonu la ñëpp mel naan ñun déedéet waxal yow xamata ko yow non en fait non xool ma leeral tuuti ah c'est pas pour kii li tax ma naan ñun je pense que man su ma toogee fii en tant que je pense que su ma toogee fii en tant que artiste bizarre toogal naa fi DV et tout donc su may wax je parle au nom de tous les jeunes artistes. mais nag côté aussi il faut accepter. non mais accepté naa li mu wax pourtant bu ngeen ma dégloo au début dama ko nangul li mu wax. dama ko nangul mais dama ko indil lan moo tax d'habitude lan moo tax loolu di am. dama ko leeralal quoi en fait mais voilà mais non li ma wax sànq c'est-à-dire l'exception confirme la règle loo gis am na exception man li nekk ci man mun na bañ a nekk ci def par exemple kii mu ngi wax na di jeune artistes yi léegi rap rek la ñuy def duñ def bitig pourtant y a l'exemple de Dev y a l'exemple de tant d'autres artistes yoo xamante ne dañuy defal bitig yooyu moo tax kii bi mais man su may wax lu tax may généraliser mooy su ma fi toogee c'est parce que authentique newu fi war naa ko waxal bi newu fi cassette Dev BM xam nga ñoom it war naa leen waxal quoi en fait xëy na peut-être mën na exemple bi nekk ci man mën na valable ci ñoom mais juste damay de façon ramassée damay waxaale mais man personnellement ñi ma jege xam nañ lan moo tax yenn affaires yi di yéex c'est pas parce que y a pas les moyens mais xam nañ li xew quoi en fait ñi ma jege dëgg xam nañ li ñu demee voilà. ça c'est vrai donc ñu ñëw côté bi sama droite. waaw yow dama lay poser question bu ñu micro bi du gaaw a dellu. waaw dama lay communiquer aussi yow en tant que déjà damay jël rapide ko mais en tant que producteur. est-ce que yow gis nga li gars yi ñoom ñaar dañu wax sànq. gis nga ko si booy ñëw studio di def fréquent def say son di génn di dem ak nit. non léegi man damay leeral benn affaire en fait damay revenir ci li gars yi doon wax quoi. donc gis nga gars yi nekk Diourbel. gëm nañ rap mais dafa am ñaari affaire gëm ak jaral. ok est-ce que comprends nga mën nga bëgg benn affaire mais est-ce que jaral na la benn affaire. day gis benn booy bu nga xam ne day war a def benn son naan dama am problème mu xaalis pour fay bit pour def vidéo mu ngi iPhone bu nga xam ne la muy jar. est-ce que comprendre nga la wax. effectivement. gi nga ñun dañuy ñëw ci game bi man bi nga ñëw ci game bi foo woon xaalis bi man gars yëpp ñoo yem. ci famille bu pauvre laa juddoo ci laa dëkk et tout ça man gars yëpp ñoo yem. mais daf ma jaraloon. man dama doon liggéey weer dee. damay jël xaalis boobu noonu. damay soxla dara de mais du ma ko laal dama koy jël denc ko. ba mot benn 300000 400000 ma yónnee ko fenn jënd ci benn matériel. comprendre fii bëri na ay boy yi nga xam ne fii ñoo ma gën la téléphone. parce que soo ñëwee sama studio dafa gis la nga xam ne mën na jël lu ëpp seen téléphone yi. parce que gars yi dañuy sacrifier pour def benn affaire. boo yi magewuma ci kenn 10 ans. comprendre te soo xoolee 2015 ak léegi 10 ans la. 2015 fekk na ma génne benn projet boo xam ne man li ma fay ci production projet bi mat na 500000. parce que da ngeen jóge Diourbel di dem di fay ay bit Dakar di enregistré di ñëw. bi ñu paree génne nañ 200000 pour fay ay affiches. bi ñu paree génne waat nañ 600000 fay ko carapace pour clip. 2016. dinaa studio bu nga xam public naa studio boo xam dañu ci plus de 2 millions. produit naa ay nit boobu noonu âge bi ñu am laa am. pauvre laa ko ñoom et tout ça mais daf ma jaraloon pour ma def loolu parce que dama ne lii moom laay def du mu góob réew gars en plus il faut gars yi mu jaral leen ñu am fit tamit quoi ak fit bi quoi. bëgguma xam ne gars yi xam na ma man damay war a def concert damay xëy génne affiche man damay def concert du ma yor 1 franc mais damay naan concert laay def parce que su ma affiché date bi rek jeex na dama koy def. su ma lijjantee 25000 avance saabu. daaxantewaat ak benn weccet am ko. avance sonorisation non dama lay expliquer non il faut il faut nga jël ay risques quoi. mais soo toogee nga wax ay awma lii nga fii man des fois ay boy dañu ñëw studio ñu am problème mu xaalis. du ma leen yërëm. ay boy 500 francs tax na. comment du dara ci man de mais tax na arrêté ma leen parce que motivation lay nekk quoi. dama leen naan gars yi da ngay jëndee passe connexion par kii nii soo ko defee mën nga ko def sa son lii nii yow la. da nga gëm musique bi da nga war a investir sa bopp pour avancer quoi. donc loolu laa bëggoon a expliquer ci gëmal bi ak kii bi. mais dama ñëwaat ci thème bi parce que ñoo ngi koy génn. surtout thème bi daf ci am solo quoi. gars yi dañoo ne nan la ñuy def ba placer culture urbaine bu Diourbel ci map bi quoi ci carte Galsen. man dama gis ne gars yi dañuy jaawal affaire bi.
artiste bi génn ak hip hop Diourbel ñu placé ko comprendre parce que bi ñuy tudd hip hop Diourbel dëggantaan mooy dox artistes yi génn ñu dañoo nekk fii nii di ko représenté suñ génnee mooy day express dafa génn dem Dakar pour enregistrer ci benn studio la mu enregistré ñëwaat MC da doon dem Dakar di enregistré ñëwaat fii lañ ko doon defee gis nga gars yi game bi suñu bëggee Diourbel dox nekkul benn Wizard mooy nekk Dakar de gars yi gis ko ci benn snipe wala benn clip wala télé après ñu ne gépp am na fii lay doxee comprendre dañuy fexe ba game bi fii nekk benn écosystème moom mooy lan mooy dox fii nii comprendre bugguma di tëgg xaar comprendre nga di ci génn ci programme boobu noonu bu kii kàggu ñu fekk communication mu lekk ci Mbaye Mara defar affiche lekk ci Skype bu ñëw présenté lekk ci comprendre nga suñ koy dëgg fii nii après waa Dakar dañuy xam ne chaque samedi concert am na Diourbel gars yi di dégg émission bi am na Diourbel clip yi génn Diourbel loolu moom mooy tax ñuy dégg Diourbel ci kaw soo xoolee Diourbel bi mu commencé dee rap Diourbel bi mu commencé dee mooy artiste Diourbel bi ñu commencé génn Jaamaan artiste international la Diourbel la dëkk lan la def pas Jaamaan lan la def quoi mais génn mi mu génn lan la jëriñ ci impact ban la def pour ñu dégg rap ga Diourbel au niveau national El Maestro génn bi mu génn ban impact la def pour ñu dégg rap Diourbel au niveau national quoi kon benn artiste génn ñu koy dégg Dakar amul benn impact pour ñu placer rap Diourbel ci carte bi quoi mais lan moo koy def moo ñu fexe ba fii nii am industrie quoi ñuy gis ay formation ñu ñëw Diourbel ay concert di ñëw Diourbel production yi di am fii nii Diourbel loolu mooy tax Sénégal dañu dégg naan Diourbel lii moo fa am ni moom mais pas artiste bi génn c'est bien bon nag artiste bi génn quoi parce que loolu noonu moom la concerné carrière boppam la quoi comprendre nga mais plus ouais carrière boppam la quoi mu génn dem loolu noonu c'est très bien pour moom quoi lu baax la quoi mais pour fii dox il faut gars yi gën tee yokk DJ animateurs yi gën a bari parce que moment boobu ay émission dafa amoon diisoo daasoo dafa créé woon benn affaire am quoi parce que boobu nekkul artiste kese ñoo doon def de combat bi nekkutoon express kese moo liggéeyoon wala MC quoi mais diisoo daasoo dafa fexoon ba nekk star moom nekk mit gars yi di ko déglu comprendre nga Fatmix da nekk mit gars yi di ko déglu et tout ça il faut que ñun tam waaye il faut que ñun tamit benn Skype ba créé mit boobu ci émission bi fexe ba am communauté beneen nit def ko beneen nit def ko beneen nit def ko moom mooy tax ñoom ñëpp suñu xëyee wax ci Wizard comprendre nga Wizard day nekk star loolu tamit dama ko tuwoon yokk waay. ça c'est vrai donc ñu jox ko base en attendant après yow ñu jox public parce que aussi ñoom aussi ils ont des mots à dire comme ça balaa ñoo tëj parce que affaire yi muy commencé neex mais xaar fi mu waxee sànq c'est important est-ce que mën nga fa revenir rek yow sama tool. waaw non xaar li mu wax loolu la comme ça man loolu laa doon wax gars yi sànq quoi comme ça débat bi nekkutoon. rapport yi fii nii comme ça il faut fii ñu structuré wu. teg benn affaire bu nga xamante ni foofu laa doon waxee pas ñëpp nekk benn rap adduna du neex ba rapport yi comme ça duñ def bif loolu mënul nekk si adduna loolu mënul ne man waxuma ne rapport yi jubóo. yaa ngi dégg foofu gannaaw bi dégguma fi may waxee peut-être yaa ngi dégg. mais ah non comme ça man. maanaam dañuy def Wizard en tant que moom artiste moom ñu def ko en tant que producteur spectacle kii en tant que producteur son man en tant que manager pour man su may wax damay wax tous les managers et cetera parce que tey jii nii si industrie musicale bi 3 types producteurs yi moo fi am moom investisseur la artiste bi moo nekk producteur de spectacle bi ak beneen producteur bi mooy ki nga xamante ne mooy produire kii nii son yi quoi yaa ngi dégg moom day investir man dama bëgg artiste la dama bëgg spectacle moom day produire son ñun ñett ñooñu force dañu war a am benn point que boo xamante ni dañ si war a déggoo. lu ñëw dans la diversité. waaw. yaa ngi dégg léegi nag tey jii nii Diourbel en tant que car mooy comme li mu wax. artiste bi moom mooy génn. mais culture chaque jour day des. culture ku dugg si dëkk génn si daa war a dugg gis ni fi am na culture génn ba ko fa. léegi ñun moo tax sànq ma ne il faut ñu teg des choses yoo xamante ni nii ville bi la ñuy rendre mu nekk un secteur culturel. créer des choses yoo xamante ni nii dañuy am ay partenaires ay collaboration yoo xamante ni nii tey jii dañuy dundal culture si. tu penses c'est quoi ces choses là pour ñi nga xam ne peut-être ñu ngi seetaan ñu bàyyi xel loolu. non première chose mooy comme li wax tey jii si leen débat si ñu commencé mooy comme assos bi nii. pour man débat bi warul yam fii benn. mën nañ continuer xaw ma sax 15 un mois et cetera lay doon. yaa ngi dégg tey benn débat mën nañ jël benn politicien. ñu dugal ko si biir. bien vrai que yoonam nekkul si culture mais du fi jóg te xamul culture. yaa ngi dégg parce que tey jii boo wootee am na koo xam day ñëw te gëmul li nga bëgg am na koo xam ne ka nga woo lay àndal pour ñëw gunge ko rek am na koo xam day bëgg ñetti personnes yooyu c'est différent te ñoom ñëpp dañuy teew te force di nga si am kenn bu ñëwee si débat bi yaa ngi dégg léegi boo jógee si yooyu noonu tamit ñu jéem a côté communication ak internet fi mu toll booy jéem si am xam-xam parce que comme li bëgguma wax sànq
affaire yi yomb na mais communication ci internet moo gën a difficile. formation yi parce que tey jii monde bi c'est dafa formel mais ñi informel ñoo ëpp. fii nii tey jii ñun bu ñu génnee son comme par exemple man sama kuréel bi may génnee benn projet Bingo Binga ak Gera Boy benn objectif laa si amoon samay artistes sax nanguwuñ si woon dama ni son bu génnee benn objectif laa si am mooy ne disponible sur toutes les plateformes légales. ma fay fedu et cetera et cetera même samay artistes dama koy wax fii seen i son yi ñuy déglu ñoom mënuñu si dërëm duñ ko fay man damay déglu seen son di fay artiste bi nga xamante moo def ay son dugal ko si plateforme yi moom en tant que tel mënul déglu son am di ko fay kon yaa ko problème yow ngay ne da ngay investir son bëgg son yi nga am si revenu parce que tu as investi def nga si xaalis yow artiste bi mënoo jël sa son di ko déglu si ay plateformes yu légal ba pare bëgg say fans di ko déglu si légal foog nga commencé si yow waaw du ma ni dañoo informel dañoo xamul te loolu noonu artistes yi bëri na si effectivement page yi ngay gis ñuy dugal son yi nekkul gratuit ñëpp xam na li nekk fii pourquoi ngay jékki-jékki gis benn Dakar benn nit génne son nga gis ñëpp wax si du baax mënul nekk bëgguma en tant que producteur de spectacle sañu jël xaalisam 100 000 francs di ko def si benn artiste boo xamante ne nii am na talent rek non talent kese feesulul biir comme ça moo tax ma ne il faut tey jii ñu teg benn structure bi nga xamante ne ni ñun ñëpp benn secteur bi dañ ciy gis suñu bopp aussi tamit ñu fexe boo yi nga xamante ni dañoo informel ñu def leen ñu formel yooyu nag mooy panel de formation yi des débats comme ça seeti tamit gars yi comme lu mel ne école yeeg yooyu noonu tamit fexe culture bi dugg fa fexe tamit mu dugg si waaw aussi tamit fexe si miir yi muy wax si miir yi miir yaa ngi fi fu salte woon fii ñu bind école yi parfois ñu def des demandes woo benn graphe kat dafa benn Cheikh Anta Diop tatatat bind benn message boo xamante ni nii benn légende hip hop moo ko wax wala suñ benn kii nii benn icône Diourbel pourquoi pas pour moi c'est ça mooy créer il faut ñu créer identité bi ak valorisation bi pour bëggee tey ji culture bi mën a am parce que artiste bi talent lay yóbbu mais culture bi encore une fois fii lay des ku dugg da koy xam parce que mooy waral ku dugg village artisanal xam ne fii ay bant ak ay daaj lañ fay def pour man nan créer identité bi ak valorisation bi encore une fois loolu laa am lu ci wax. ça c'est vrai donc merci beaucoup Bass. waaw public bi le public. toj nga fi def est-ce que waaw wax nga lépp public bi donc ñu jël. wax nga lépp wax nga El Malcolm. li nga wax noonu. slameur. asalaamaaleykum. El Malcolm. orateur. Juste rek thème bi dañuy wax quelle stratégie pour replacer Diourbel sur la carte des cultures urbaines. Pas sur la carte de hip hop rap seulement. Mais le débat bu mu commencé ba léegi. pour parler que de rap que du rap. le rappeur hip hop. Je suis slameur, je suis là. Donc je suis là pour les slameurs. et ñun ci culture urbaine lañ bokk. normalement. kuy def graffiti waroon na fi nekk. kuy def roule waroon na fi nekk. je pense que bu ñuy wax culture urbaine. du rap kese. donc fi mu njëkk a sooxee mooy ci ñun parce que depuis bi ngeen wax ba léegi. dañoo bàyyi thème bi. changer culture urbaine ak hip hop. bokk na ci li taal affaire bi 1. 2 mu nekk lu nga échoué. rappeurs yi. mu ñëw ci ñun ñu nangu ko. parce que def naa 10 prestations. 9 yi ci école yi la. il faut ko yi. et le slam yàggul commencé. c'est un bébé. donc rappeurs lan lañ échoué foofu. est-ce que continue bu njëkkoon ba. moo gën bu tey. wala booy est-ce que tey lañ gën a doon lyriciste. est-ce que ñoom seen musique. bu public déjà public bokkul. public bu ñu amoon démb du public bu tey. léegi rambax dafa dugg affaire yi. nan ngay def ba mun a jàpp public boobu may wax ci. léegi rappeurs yi nag ñoom je pense que loolu lañ échoué. ñun ñu ngi commencé di nangu loolu. je pense que nag politique bi fu mu war a nekk. comment faire pour def spectacle ci biir école yi. te bañ a dugal ay propos yu extravagants bañ a dugal ay propos yoo xam ne c'est dañ koy tere quoi. donc je pense que politique rappeurs yi foofu la war a nekkee. bu nekk lu ñu échoué foofu aussi. moo ñaan aussi ci rappeurs yi man je dis que ay tapet daf ci bëri am. tapet waaw tapet laa koy tuddee. fii bu ñu la woon génneel 5 rappeurs Diourbel yu compétir producteur ñu wax ma ko dama naan ko 2 laa xam. kan ma ne ko Wizard Veniveri ñoom laa gis ñuy dem di ko mbëkkante. réellement nga xam ne ñu ngi compétir. ñu leen di dóor ak ñuy dóor. ñoom ñu ngi génn. te mënuñu bokk continue mënuñu bokk background. force ñoom bu ñu demee bu ñu leen gagné lapp leen lapp yu métti dañuy ñibbi si ak dara. mais ki toog fii la am. fii la am yes. nga organiser concert force dañ naan nice na force. tey man boo àll bu organiser force damay ñëw. mais est-ce que boo àll c'est un rappeur. est-ce que réellement li muy produire satisfaire nit ki moom ko nem ba pare. balaa muy di génn. je pense que politique bi dafa war a nekk. Comment faire pour d'abord nga dompter sa localité ba pare. puisque la position géographique ne joue pas à notre faveur. sànq kii mu ngi koy wax may de grave bu ma di ci kii nii. mais exemple boo demee Dakar force da ngay jouer. force da ngay jouer.
que nga aay que nga ñàkk aay da ngay spectacle nga joué. fii spectacle mën na am par 3 mois ou bien par 6 mois. influence foofu aussi daf ciy joué. muy suñu anciens yi fi nekkoon. muy waa Black Diamonds waa Express ba ci El Maestro. des fois pour am influence ba financement war a mën a ñëw. Nescafé dama doon waxtaan ak benn waay keroog. parce que yéen pourquoi à chaque année lu ma gis fenn année da ngeen def ay compétition ay Tamba ay fii waaye ñun Diourbel la ngeen ñëw di ñu may kaas café wala yéen da ngeen a yaakaar ne Diourbel li ñu nekk ay murid moo tax seen café dañ ko soxla. bu ne woon non du loolu sax mais li ñu expliqué nga xam ne lii sàncee pas la route. benn masse Black Diamonds tey bu amoon ak influence bu muy am. bu demoon ci côté Nescafé et tout. influence su masse mën na tax ñu teg ay compétition. ce qui va permettre aux jeunes artistes de s'exprimer. Effectivement. En plus de cela développement culture urbaine nekkul kese le rappeur. pas l'artiste le DJ en fait partie. tey ñu ne kat Skype la ñu suivre man nga gis keroog muy def live 3 personnes ñoo laa fa njëkk a gis man ak keneen ak keneen. ci réseau culture urbaine bi man am naa médium boo xam ne au moins am naa sama compte TikTok maa ngi 11000 abonnés. sama compte YouTube am naa 4000 bu ma partagé minimum 100 personnes dañ ko gis. ma partagé DER visa def noonu. ala kulli xaal DER dina am 1000 personnes yoo xam ne suivre nañ ko te bokkuñu woon ci communauté mais ñun dañoo soxal nous les artistes dañoo soxal ku partagé si groupe bi da ngay gis man bu ma amee ñëw nañu bëri kenn day partagé affaire ma daw xool statut kii ba ci Cheikh Tidiane peu de personnes ñoo def la même chose. et léegi ñun ñuy tas culture urbaine alors que ñun jaralu ñu ñun. donc ñun ñoo njëkk a fauché. nous on a déjà échoué avant ñu avancer. di waxaat ci y a des choses attractives yoo xam ne dañ ko bàyyi. muy côté graffiti. dama dem ministère keroog waa UNESCO dañuy soxla woon benn résidence artistique. mais da ngay islam gis kii def graffiti nekk ci tableau bi. et vous parlez du même thème. léegi loolu mooy jaay dëkk quoi comme ni ko Bass doon waxee sànq. war nañu am normalement ay stades yi gis naa ñu peinture ko. dañoo war a profité lépp ku ko xool culture urbaine ngay gis. donc ñun yooyu dañ ko fexe bu ñu ko échoué. je pense que politique bi foofu la war a nekk réellement. du xoolaat comment nañ leen defaat ba am beneen public. ci mélomane yi surtout. parce que instant bi on a une carence de mélomane. ñun ñii ñoo déglu rap bi ñun ñii ñoo dem ci concert ñun ñii ñoo toogaat fii. suuf bu ñu woote waatee ñun ñii ñoo ñëwaat. je pense que politique foofu la war a nekk. merci beaucoup El Malcolm c'est bien et donc ñu def juste pour rappel mooy que ne aussi quand s'il vous plaît comme bi ñu partagé affiche bi je pense que ne dugal nañ ko sur réseau yëpp et on a dit tous les artistes sont invités on n'a pas dit que rappeur slam graffiti on a dit que tous les artistes sont invités mais malheureusement comme on a dit rek parfois ba wootee comme ni kabuñee sànq ne 5 artistes ñoo fi nekk 5 artistes rappeurs parfois tout ce que tu le fais pour les artistes mais malheureusement boo la woowee duñ ñëw mais on a partagé l'affiche dans toutes les plateformes pour dire que tout le monde est invité man chaque jour dama koy partagé et j'ai vu que aussi c'est partagé partout mais malheureusement après doo gis on a organisé des sessions de formation pour les artistes pratiquement ñun ñi nga xam ne du ñuy artistes rap sax ñu ñoo fa nekkoon donc il y a beaucoup de choses yi nga xam ne xëy na visa bañ na ko sànq mais ça part des artistes mais ça retourne vers les artistes ça commence par les artistes mais ça termine vers les artistes xëy na nag on peut le comprendre comme on le dit parfois il y a des hauts, il y a des bas, il y a des obligations par-ci par-là mais comme on l'a dit rek dañuy jël tout ce que Bass a dit ñu noté jël tout ce que Bougouma a dit ñu noté tout ce que Kha a dit Wizard jël aussi le public bi fi nekk li ñuy wax yëpp ñu noté xool comment faire après ñun mu nekk suñu feuille de route en tant que réseau pour mën a jéem a avancer si loolu donc Dev je pense que yaa yor micro bi waaw ñu bàyyi la salaamaaleykum gars yi maa ngi tudd Dev bon nekk artiste rappeur apprenti beatmaker waaw. apprenti beatmaker. waaw. est-ce que doo pro. non man duma pro. mooy loolu balaa maa commencé damay revenir ci li El Malcolm wax mooy sànq tey yéen a ngi wax mais waxoo leen ci culture urbaine ci rap rek ngeen di wax boobu mooy bi njëkk te yaakaar naa thème bi ci culture urbaine lañ war a wax. parce que loolu mooy thème bi ci topp mooy yéen a ngi wax mais ban pour man waxu leen li gën a important. muy public. wax ngeen ku ne wax na. mais rarement ngay gis ku laal ci public instant yi Diourbel amul public. hip hop comme ni ma ko mën a waxee comme que sànq ba tey hip hop ngeen di wax. ma dugg ci seen thème yéen mais dugg leen ci thème bi. amuñu public hip hop. comme ni ko grand Bougouma di waxee sànq ba tey. bu njëkkoon ñun bu njëkkoon ñun bi ñu nekk booy. dañ daan dem concert wu grand yi mu doon tudd sànq ba tey. mais dañu amoon public hip hop. ñun suñuy grand ñooñu bëggaloo hip hop. te nekkuñu woon ay rappeurs. ay melomaan kase lañu woon. ñoom lañ daan dégg ñuy werante entre te daawuñu werante hip hop Dakar. mais biir Diourbel. kii moo nangam kii moo génne lii nangam ñuy wax. loolu moo ñu bëggaloo hip hop mais loolu amatul. léegi li am mooy benn Wizard mooy génne benn son CSN. booy CSN yi. maanaam la plupart man ñun bu njëkk je peux dire que grand yi ñu doon déglu hip hop ñoo gënoon xam sax rappeurs hip hop mais léegi benn Wizard
ko ñam moom day génn son moom mooy rappeur bi mais booy ànd ak moom xamuñu dara ci hip-hop mais Wizard lañu xam bu génnee na doon son bu neex dañuy déglu ne ko nice na bu nice dañ naan ko nice na bu demee ci concert même bu doon rap bi di wàcc beat bi dañ koy yuuxul bu ko defee ku ñëw da ngay foog ne loolu mooy hip-hop da ngay dem ci concert par exemple dama lay wan ne public hip-hop amul Diourbel da ngay dem ci concert benn ma joxe benn exemple beneen rappeur benn Karimba ñëw def benn prestation bu diir bu dóob du moins mu ñëw mais public bi tekk lay def nga gis benn teew ñëw indaale booy occasion yëpp mu ñëw di rap di wàcc bit bi jaar na le bu ko defee nit ñi di yuuxu di def nii taal ay flambeau te loolu hip hop normalement dañu waroon ñëw concert boo xam ne day public bi day neutre loolu mooy man loolu laa gëm quoi public bi day neutre bu ñëwee ki def prestation bu nice dañuy yuuxul loolu mooy mën a yóbbu affaire yi ci kanam d'abord man li ñuy njëkk a liggéey li ñu war a njëkk a liggéey mooy nu ñuy def ba amaat base boobu noonu base hip hop boobu noonu te li koy waral lu ci bëri mooy panel yi ngeen wax jamaat ci gars yi organiser pourquoi pas panel biir Ocas wala biir CSN bu ko defee booy Wizard yi bu ñu ñëwee ñu expliqué leen lan grand Ouma bu jëlee micro bi expliqué leen lan mooy dëgg-dëgg hip hop bu ko defee booy yi nga xam ne bëgg nañ hip hop foofu dina am lu ñu fa jàngee ñu xam ne hip hop nekkul affaire de yuuxu affaire de supporter affaire de nawetaan comme gars yi bëri loolu nañu wax hip hop nawetaan la te hip hop du nawetaan man gawuma loolu ba léegi bi ci topp mooy wax ngeen ko mais xaw ma li ma nekk bi emprunté bi méega moo tax ma koy wax orientation musicale parce que nañu waxante dëgg fii nii gars yëpp bëgg nañ hip hop mais chaque jour booy xamuñu maanaam booy mën nañ rap de mën nañ bind mais xamuñu yan son lañ war a def booy xamuñu war yan son la plupart des booy boo demoon concert da nga fay dem ba jóge fa benn type bit koy déglu muy drill depuis 3 ans 4 ans Diourbel drill Delpha mi daa tëgg drill boobu léegi boo takkee bëdi mu tëggal la bitu drill parce que nekkul moom bitu drill la bëgg a tëgg de mais chaque jour booy loolu lañ koy wax monotone pour ñoom rap lépp drill la à la rajo sa soo invité artiste su ma tegee classe mu ne ma ci jàmm drill c'est ça le problème mooy day dem ba monotone day dem ba maanaam yow booy ñëw di même su bugaa ceebu jën gàllay sax maire dañoo nand loolu du ñu toggal chaque jour ceebu jën ay saa ñu laal la benn domada foofu ceebu jën bi pourtant ceebu jën varié un peu quoi waaw léegi nag yow ñi nga xam ne public bi ma doon wax sànq li leen di téye nekkul du ñëw chaque jour nga leen di drill bi day dem ba soof leen du question rek kii mais day dem ba soof boo demee benn concert il suffit benn rappeur yeeg ñaar ñett rek concert da lay commencé soof booy da nga ñëwoon rek pour déglu da ngay xaw a découragé dem ñibbi mais imaginer nga dëgg nekk ci benn concert bi def benn drill ñaari drill benn grand jóge fële indi benn classique boo comme wala rabax da ngay gis public bi sa day réagir wala rabax da ngay gis réaction bi parce que nit noonu yàlla moo bindee noonu nit quoi réaction bi da ngay gis ñu commencé changer loolu mooy orientation musicale il faut que booy yi tamit te loolu yëpp man li may wax yëpp solution yi pour man panel yi la booy yi ils comprennent pas ce qu'ils font ñu ci bëri ñi ngi def rap ma njëkkee ko sama bopp xamuñu lu ci def xamuñu bëgg nañ dem mais xamuñu yan oto lañ war a jël merci c'est ça ak yow troisième point bi mu kii mooy par rapport ak link yi tant que dañu fi lim ay grand yoo xam ne pour man ñoom bu leen neexoon tey hip hop Diourbel am benn pas bu mu dox ba pare am na ku wax benn affaire bu am solo yaakaar naa xaarim la buñ jaawalee rappeur bi gars yi xam ko ak hip hop Diourbel gars yi xam ko parce que ñun nekkul comme ça Diourbel musul am rappeur bu ñu xam ci biti bëri nañu ay rappeurs yoo xam ne boo demee ci biti boo gars yi bëri xam nañu Diourbel lañ dëkk mais taxul ñu naw rap wala hip hop wala mouvement hip hop Diourbel waa est-ce que yàlla représenté mooy ah est-ce que yàlla représenté foofu noonu est-ce que am na fa. ñu ngi teewal quoi. est-ce que ñu ngi teewal waaw. c'est ça qui manque. parce que instant yii nii moo wax leen benn affaire ñu ngi wax Kaolack mais Ziguinchor boo duggee ci internet ñu ngi commencé ñoom jaay seen hip hop. jaay seen culture bu baax a baax ba pare maanaam moo wax la benn affaire xaw ma ba xam yéen a ngi koy suivre mais biir boo duggee biir Ziguinchor mouvement hip hop mi ngi fay dox carrément. clashante yi. am seen chroniqueur yoo xam ne ci hip hop Ziguinchor waa rek la ñuy wax. ba pare public bi comme li ma doon wax. ñi ngi commencé. ñi ngi am benn Yaarab MC et d'autres tant d'autres artistes. da ngay dugg TikTok gis benn gars boo xam ne vidéo bi mu dugal day am plus de 100 000 vues. xam nga waa ji lu mu doon wax diw moom mën diw.
ci loolu la wax ci hip hop bu Ziguinchor. Effectivement. c'est ça quoi man bu ma sañoon public bi la ñuy jéem a amaat ba pare te li ñu koy amee mooy par rapport ak orientation musicale man loolu dama amal solo parce que mooy li ñuy def. très important li ñuy def répétition la quoi. il faut ñu jéem a xool fu musique toll parce que grand boobu ma chaque jour damay dégg day am nostalgie. ay saa day dégg ci groupe bi. donc grand yi ñoo leen dàq am na benn sax xam naa je comprends day dugg grand yi ñoo leen dàq bu demee xaar dugg ne ko non musique bi nangam mais loolu pour man mooy avancé il faut Diourbel waa bi quoi maa ngi jégaluwaat nag bu baax kàddu yi gudd na mais c'est important ñu jël dernier intervenant si public bi après comme ça ñu ñëwaat ci waaw Gariba sa ñaata intervenant yi li gaa wax sax yaa ma gën a xam. baal gars yi wax gars yi ñëw techniciens yi ñooy temps gannaaw bu ñu jaajëfalee gars yi ba pare jës xanaa dañuy jëm a trouver ay solution parce que comme réseau bi moo ñu fi dajale réseau bi am na si benn part de responsabilité mooy réseau bi comme base lu mu doon wax léegi booloo bi mu wax bëgg ba nekkul nañu booloo bañ a classante wala ñuy liggéey dañuy booloo pour liggéey pour industrie mais nekkul dañoo booloo bokk groupe parce que boo indee kii indi kii loolu nekkul groupe mais dafa am benn entertainment bu ñu boole bu war a soog jox leen benn projet léegi lii lañu bëgg parce que loolu noonu nekkul ñoo koy cotiser mais xool ay partenaires ñoo leen di dimbale xool ngeen teg ko te du leen coûter dara volonté la rek xam nga ak ñu boole suñu doole beneen chose mooy li gën a rey hip hop bi mooy spectacle bu amatul gars yi duñu bëgg gis ñun dañ doon teg spectacle di am ay bor di ko fay keneen ak keneen ak keneen ak keneen le fait que gars yi di ñëw si concert yi di gis artistes yi mooy waral boo wootee ñëpp dañuy ñëw gars yi di ñëw si concert yi di gis artistes yi boo def émission gars yi dañu lay déglu mais émission amatul concert yi amatul leneen amatul léegi boo demee si école yi ay boo yoo fa nekk di toile toog di rose ay tuñ ñooñu te concert dañ ko soxla ñun soirée lañ soxla ak xale yi ñëw ñu def affaire bombage kiñ doyee rab déewuñ ko dara beneen chose mooy man rab bu amee sax fi Diourbel des fois damay taayee dem damay toog peut-être sax damay jaayante parce que damay xam ne même concert bi ma gisoon fee samedi passé moo fiy ñëwaat même groupe yi ñooy ñëwaat donc Wizard bu yéegee lu mu yéegee duñ ko sax lijjante dañuy xaar benn mbay maaraam yéeg ñu yuuxul ko dem seen yoon def ko comme affaire nawetaan comme booy bi lu mu wax léegi balaa da ngay toog sa kër nelaw bi neexa yeneen booy foog mu wax leen ne temps bi dafa gaaw nga ñoom Wizard gars yëpp temps bi dafa gaaw rek ñun tolloon nañ fii bëgg rap da si investir ay prix comme xaalis mu wax nii ay millions lañ si def léegi yow tam boo iñaane di perte suñu temps si loo xamante ni waaw bëgg kese la te ñoom suba dañuy dem war a fonder famille ak leneen donc comme musique liggéey la gars yi siy gis seen bopp dañ leen fexee dooleel ñoom tam ñu profité buñ ci tollee jéem a déclenché ay yeneen canal naka la ñuy def ba mun a weesu fii nii comme li ngeen wax nii Diourbel mun na di am hip hop public bi di ñëw xaar di toj Diourbel te pourtant xoolal waa Dakar duñ ko xam mu jóg muy feesal ay salle fii ay stade fee Kaolack Dakar xamuñ ko kenn xamu ko Dakar te boo ko fekkee Kaolack day remplir ay stade boo ne waaw artiste bi mooy kan mais affaire loolu moo koy jaay suba tey jii moo ngi Paris ginnaaw suba dañ ko dégg États-Unis affaire loolu la carrière bi artiste bi ku ne dañ la yéene nga dem fu ne nag demal nga lijjanti ko bu ko basé wu ay dama mun rap aussi booy dàqu leen rap de dàqu leen rap jës dafa am loo xamante ne benn masse bu nekkee sa ginnaaw da lay yokk fit ñu lay tudd ñoo lay yóbbu feneen ak feneen di la bàyyi xel loolu da lay yokk fit da lay liggéey loolu mais masse boobu lañ amatul instance bu mosaan a jóg fii nii man Diourbel man mooy xam instance ñoo mu Diourbel mais da gis gars yi ci ginnaaw buñ taxawee rek da ngay xam ne voilà même bu ñu rabul dara sax loolu da ngay kontaan express la même chose comprendre nga doole bi mu am Diourbel nii loolu moo tax après waa kii xam ko waa Dakar xam ko par force comprendre nga effectivement voilà mais loolu noonu lañu war a liggéey dañ la war a liggéeyaat bu baax a baax bu am public bi ñu émission yi di daw xam nga tey débat yi nii di am ñu koy posté ñu sa émission ak keneen souvent ñuy def ay genre saay faak loolu noonu baax na dafa indi public bi tant que amuñu public xoolal da ngeen di sonn rek bind ba bëgg a dee rap xool gars yi taxaw dina seetaan def son xoolal bu foog ne dem si Skype bi mooy tax artiste bi mun a siiw dem si télé yi rajo yi et cetera def nañ ko ba taay TFM 2STV fu ne mais est-ce que loolu moo lay def li nga doon parce que loolu la boo ñëwoon Guédiawaye groupe bu ñu wax Bionix bu ñu doon rap gis nu muy demee kër gi groupe bu ñu doon rap nu mu doon demee est-ce que tooy lu leen def tey kon rap la kon affaire bi bu leen diviser chaque jour si talent bi bi laay walaay xaa xam ne li ma ko wax boo gënee si mbedd bi jox micro booy wax ne mosul dugg studio te bu rawee nga joon tey am na ñoo xam ne ay star lañ fii si hip hop Sénégal pourtant xool
man mi tane ma lu bëri kon lan moo leen def est-ce que plume bi kese la ah voilà. c'est important gars yi. nice merci beaucoup gars yi c'est important am na solo. bon xam naa ne débat bi nag muy commencé neex parce que sànq maa ngi dégg ngeen ne maa ngi dégg intervenant yi dañoo génn thème bi génnuñu thème bi parce que Diourbel moo baaxoon si on parle de culture urbaine rap ngay njëkk a xalaat. donc on n'est pas sorti du thème. donc loolu moom bon il faut que ñu xam ko déjà. hip hop moom rap moo fi am doole hip hop moo am doole Diourbel. graffiti yi gisu leen fii. slam moom benn slam moom moo fa ñëw comme yeneen genre yi muy gars yi ñëw streetwear yi xam nga tout ça. bon peut-être boo wootee hip hop bi ñëw moo tax parfois quand on parle du mouvement peut-être des cultures urbaines mënuñ ko ñàkk accès si hip hop wala rap. mais sachez que ne s'il vous plaît les cadreurs les photographes gis nga les photographes sont là donc gis nga ne tey les photographes ñoo leen si yéen a ci biir yéen a la base sax parce que yéen a wane. mais photo daa bokk photo bokkul ci hip hop. parce que yéen a wane Diko non kaay leen toog ne ma. non s'il vous plaît kaay leen. maa kaay yow dafa rapport nga quoi donc en tout cas c'est ça ñu xam ne bon hip hop dafa am doole bu baax quoi. jaajëf gars yi di leen remercier waat bu baax a baax parce que initiative yu mel nii ça doit être pérennisé man nag li may wax rek mooy dañu am thème mais thème bi je crois que replacer Diourbel ci carte bi mais replacer Diourbel d'abord biir Diourbel parce que je crois que bay ci sa wewu tànk comme on dit en wolof te sànq ba léegi maa ngi dégg gars yi naan dañu war a reconquérir le public mais ki ngay reconquérir da ngay xam yow moom ban niveau la toll ak lu mu bëgg la moo tax tey ñoom grand bëgguma daw xëy na peut-être bàyyi wala boog dem seet yeneen artiste wala yeneen xeetu musique di ko promouvoir xooli mbalax est-ce que yaa ngi comprendre parce que public bi gars yi joxatuñ leen liñ bëgg man sincèrement bu ñu waxante dëgg d'habitude yenn concert yi duma ci dem ba ci Baol Challenge Show ça fait 2 ans xaw ma 3 ans presque seetaanu moo ko parce que man en tant que mélomane dafa am loo xamante ni moo may dundal xam nga mélomane ak fans bokkul fans nga def mu neex mu naqari moom yoonam nekku ci day ñëw mais ki nga xam ne mélomane la il a une oreille attentive boo xam ni am na lu muy déglu am na lu muy laaj su ma ñëwee damay bëgg a dégg ngay rap may dégg pas ay moyentu ni kon il faut que ñun ñu xam suñu public lan la bëgg parce que aussi mënoo ne damay def pour nit ki moom mooy cible bi mais il faut nga xam moom fu mu toll tey am na ñoo xamante ni man du ma rapport du ma dara mais xëy na peut-être ñoom nee nañ ay rappeur lañ mais xëy na li ma xam ci yëf yi ñoom xamuñu ko ci kon kooku yow mënoo maa jaay yow sa produit parce que su ma ko dégloo dinaa ci génne ay détails yu bari yoo xamante ni mooy loolu kon dañoo war a xam déjà ñun suñu public fan la toll ñu mën a dem vers moom te yu mel nii dafay baax ngeen jël benn mélomane boo xam ne xam ngeen ni kii vraiment rap rek lay déglu waxut waxi parparloo ngeen ñëw teg ko parce que on est dans la recherche des solutions te solution nag mën na génne fu nekk waaw man loolu laa amoon lu may wax ñu fexe replacer waat Diourbel moom fi mu nekkoon ci biir Diourbel ba pare balaa nga koy replacer waat ci niveau national bi quoi jaa ngeen jëf merci beaucoup. mais man daa am loo xamante ne bii xaa daf ko wax sànq te loolu daf ma intéressé mooy ki mën ak ki bëgg dafa am différence saa gis nga boo mënee te bëggoo doo sàqi paa maanaam doo jóge 1 dem 2 parfois ngis koo xam ne nag mënul mais dafa bëgg kooku mën na jóge 1 dem 50 parce que moom bëgg-bëgg bi mi ngi fi kon mi ngi dox di jëm ci li mu bëgg mais bu fekkee da nga bëgg te da nga mën te bëggoo c'est-à-dire foofu day am problème beneen bi aussi mooy il faut booy ñu xam dëgg-dëgg lan mooy hip hop ba pare c'est-à-dire dara bara nga ciy nekk da ngay xam lan la ba pare te fii bari na booy yoo xam ne dëgg la am nañu talent mais xamuñu luy talent bi ñu am maanaam lan la xam nañ ne nag ay rappeur mën nañu rap mais xamuñu dëgg-dëgg lan mooy rap saa te boo ko xamul nag doo mën a avancer ci loolu noonu man damay jël exemple saa gis nga nit dara ci mbedd mi la tàmbalee hip hop xam nga jamonoy N-Sense bi ñuy wax biñ naan ay N-Sense te Mike di représenter mbedd mi amul xaj ak seen real hip hop la ñuy représenter di ko teewal ci mbedd meeg sur scène maanaam ci mbedd mi lay tàmbalee man damay gis parfois comme exemple bu ndaw laay jël rek ci géwél yi gis nga boo duggee seen kër yi ci mbedd mi ci seen i jotaay mais demal nga xool leen c'est-à-dire aar la ñuy dund
parce que dañ koo bëgg gëm ko buñ toogee di waxtaan nii waxtaan bu sérieux sax da ngay jékki-jékki gis koo xam ne day yàq waxtaan bi dugg ci ngéwél ñoom ñëpp ñu fàtte waxtaan bi dugg ci ngéwél gi lu neex parce que dañ koo gëm bëgg ko ça dañ koy dund hip hop tamit noonu lay demee pourquoi pas parfois benn booyu xaa jóge fële gàddu benn ufëram ñëw dem seeseen fekk fa booyu wisaar ne ko kaay ñu saay fa ci mbedd mi noonu teg seen benn bit di wax seen ay affaire nit ñi jékki-jékki ñaar ñett taxaw di seetaan mais loolu bu yàggee dina tax nit ñi dinañ bëggaat affaire bi lu ci mel ni salaam kii wax na ko léegi Malcolm yàggul mais man damay gis parfois ñoom ñuy teg seen ay affaire parfois mu envoyé ma benn affiche ci lu ñuy organiser wala dara mais parce que dañoo gëm ne ñoom lii ñu nekk bëgg nañ ko war na am avancement te mi ngi koy am salaam léegi nit ñi ngi koy commencé di bàyyi xel di ko suivre di ko déglu lan moo tax parce que ñoom dañ ci nekk gëm ko ba pare xam lan la booy il faut que ñuy génn ci mbedd mi di def affaire rap mooy di nekk ci mbedd mi di def ay affaire di classe santé di géem jàppee ko fo gis nga foo boobu nga koy jàppee ci mbedd mi nii mooy dem ba jur leneen mais mënoo di tëju comme ni ko gars yi waxee bëgg ne da ngay génn benn sound ñu ne la nice na nga def sa benn seen solunu buloo maan yooyu noonu tàngoor bi nga laal sa pile booy ne la nice na nga defe ne fi mu ne nii star nga doo star pour nga nekk ko dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ne bii nii day faay lii mu gëm ko bëgg ko nekk comme ni ko xaa waxee mu jaral la imagine toi nga war a génne benn son 200000 nga yor téléphone 400000 ne yow yorooloo génnee son bi yor téléphone 400000 téye ko nii waaw lu tax nga mënoo jaay téléphone bi 300000 jël 200000 yi def ko fee 100000 yi nga dugalaat ko fee di xaar parce que lii da nga ko bëgg gëm ko booy loolu moom moo leen manqué mën nañ mais xamuñu bariwul tamit ay mag yoo xamante ne bii ñu ngi leen di encadré melomaan dëgg la Jurbel moom bu dee ba ngeen dégg-dëgg xam nga lu tax amul melomaan parce que dañoo soxor kenn ku nekk day bëgg a yem ci sa yëf mooy maanaam salaam lay def mën na ko waaw pourquoi pas man kër Cheikh laa dëkk moom mu dëkk Thierno Kandji rek du ma ko jàppale damay xool koo xam ne mi ngi salaam kër Cheikh ma yem ci moom waaw lu tax mënumaa jéggi xam ni moom salaam lay def mën na ko su ma amee njëriñ bu ma ko mën a apporter mais ma apporter ko xam ni su ma ko apporter Jurbel laa ko defal ay jamono dama ko doon wax Express Community bi ma ciy nekk man leen man Jurbel laay topp su ma demee ba gisatuma ci Express Jurbel damay bàyyi te gis nga bi ma demee ba gis affaire yi gisatuma sentiratuma ne Jurbel mi ngi ci biir Express Community damaa bàyyi man xooluma ci ma Samba xooluma ci ma Demba man Jurbel laay xool te Jurbel lépp lu mu nekk maa ngi ci parce que sama bëgg-bëgg la sama ngëm-ngëm la booyi fii nag moo xam muy salaam moo xam muy graffiti moo xam muy ñoom laaram ak ay ñoom maawo am mbir boo ci nekkee da nga koy teewal ci mbedd mi nga koy tàmbalee ci mbedd mi lay tàmbalee gis nga bu tàmbalee ci mbedd mi par force allah kulli al public bi fa nga koy jëlee public bi newuñ ci biir kër yi toog ci mbedd mi lañ lay gisee pour mën a ñëw dara sax boo koy jaay mais da nga koy fësal ci biti bi mais doo ko fësal ci ay biir du jar da nga koy génne kon donc booy nañu xoolaat taxawaay ba pare encore nañ booy ànd ak yar ak teggin seulement am na benn saanam bu mu koy wax bi mu naan classe ci rab la bokk mais buñ ko soppi xaxar mooy maanaam parfois da ngay gis booy nga seen ay sound dañuy classe xaar mais day ñaaw mën na ñaaw mais warul vulgaire de trop loolu du hip hop mën nañu defante mu tar lool mais lépp ci yar ak teggin lay doon nañ bàyyiwaat xel loolu quoi gars yi bon avant tout damay nuyu ñëpp vraiment di sant ñëpp si teewaay bi parce que aussi si weeru koor lañ nekk donc xam nañ ni jot beeg yëpp daanaka lu difficile la donc ñu gis fi nit ñi ñëw ñëpp ñu leen si sant bu baax di leen gërëm donc initiative bi nag je pense que mën naa ne bureau bi sax ñoom ñoo ko am quoi ñoom ñoo am initiative ni kat war nañ organiser quelque chose si weeru koor bi donc ñu xalaat benn ndogu mais pas benn ndogu boo xam ne xëy na dinañ ko organiser pour joxe ay ñam comme ni ko ñu bëri di defee donc ñu gis que ni kat gëj nañ toog waxtaan depuis daaw avant ñuy organiser suñu festival bi donc occasion la ñu toog waxtaan avant ñuy dem nag avant ñuy commencer bii nii sax man nag laaram peut-être échangé nañ si affaire bi ma ne ko man gis naa ne lii lu war a mën a continuer la quoi parce que waxtaan bi dafa am solo nekkul waxtaan boo xamante ni ay copains yu toog di wax la mais dañuy waxtaan pour trouver ay solutions pour wax ay problèmes yu am aussi te jàpp naa ni ñi fi wax ñëpp loolu lañ wax su lii weesoo war nañ ko mën a continuer donc war nañ jël chaque weer au moins ñu organiser benn panel boo xamante ni dañuy jël benn thème changer invité yi am na sànq lu baas wax lu am solo mooy que mën nañuy jël ay personnes extérieures yoo xam ne bokkuñu ci culture urbaine ñu invité leen ñu ñëw
ñoom ñu xam problème yi culture urbaine di dund ñoom aussi secteur bi ñu nekk nan lañ mën a collaborer ak culture urbaine donc loolu aussi je pense que ñun ñëpp war nañ ci xalaat pour que prochaine édition bu ñu prochain numéro bi ñuy def ñu jéem a xool yan personne la ñuy invité ay jeunes yu dëkk fii Diourbel yenn yor peut-être yenn responsabilités yi ñoom aussi ñu ñëw toog waxtaan ak acteurs culture urbaine yi di mal comme wax aussi c'est normal quoi parce que culture urbaine je pense que tout un ensemble certes nag ñi ngi si liggéey xëy na hip hop bi xëy na dafa am lu mu xaw a liwee quoi nu mu xaw a taxawee soo xoolee def nañ fi benn formation boo xam te ni en graffiti je pense que su ma juumul moom sax rakkam si la bokkoon baaba ak ñeneen ñu bëree bëri mais da ngay gis que ni impact bi mu waroon am amu ko ba si festival bu ñu mujjee def nii festival des cultures urbaines organisé nañ benn formation boo xamante nii def nañ ko si entrepreneuriat culturel ak si streaming ak lépp mais yaa ngi ko wax sànq Escape je pense que ñun ñi nga xam ne sax nekk ñooy artistes ñoo fa ëppoon peut-être Malcolm laa fa gis comme artiste Wizard jeex na ak xëy na voilà je pense que ñoom ñaar ñoo fa nekkoon waaw donc da ngay non mais il faut le dire parce que loolu moom mooy dëgg donc léegi nag loolu des fois mën na la décourager loo mais je pense que amuñu droit décourager parce que aussi dañoo war a liggéey pour développer culture urbaine donc certes mën na metti mën na difficile mais nañ continuer di ko teg donc ren dinañ teg deuxième édition festival des cultures urbaines au mois de mai mais avant mois de mai je pense que war nañ fi mën a defaat beneen panel au mois d'avril vraiment ñu jéem a xool format bi nu ñu koy améliorer xool heure bi nga xamante ni aussi moom mooy arranger nit ñi parce que su fekkee peut-être war nañ ko yenn heure yi nit ñi duñ ñëw nañ xool heure boo xamante ni suñ ko defee vraiment nit ñëpp dinañ ñëw tey gis nañ ni peut-être public bi ñëwuñu ñëpp mais ñu si bëri ñëw nañ tey xam-xam bi ñu fi génne ak wax ji ñu fi wax aussi je pense que suñ si liggéeyee bu baax war nañ mën a gën a développer donc bëgguma sax dugul trop si sujet bi nga xamante ni moom mooy waxtaan bi juste loolu rek laa si bëggoon dolli pour sant ñëpp pour gërëm ñëpp merci beaucoup donc président ñu ñëwaat si podium pour vraiment terminer en beauté parce que gis nañ appréciation yi nga xam ne public bi def na ko xëy na doyul carrément mais comme ni ko waxee rek li dul si nag bi xëyul si king bi dinañ defaat beneen panel peut-être balaa festival bi nga xam ne comme ni ko président waxee moom la ñu war a organiser au mois de mai mais di wax ne juste boobu c'est important damay jox juste sama invité yi ku ci nekk peut-être mu wax son dernier mot vraiment comme ça ñu revenir tëj en beauté donc ñu commencé si Wiza comme ça ñu def nii Wiza waaw après débat bi tey vraiment formidable exceptionnel c'est tellement important yu mel nii waru fi gëj quoi war nañ di ko def lu bare parce que ay idée dañ fiy génn reproche yi gis dégg nañ ko dinañ ci bàyyi xel la nga xamante ne aussi njëriñ la dinañ capter nañ ko waaw donte lépp sax mooy njëriñ donc voilà lu mel ni moom yàlla bu mu fi gëj quoi et que li may inciter gars yi rek mooy li may inciter gars yi jeunes artistes yi génn mooy nañ focaliser bu baax ci représentation bi di def doon wax sànq c'est très important parce que nekk artiste bu génn international c'est nekk artiste boo xamante ne tu es international lu baax la mais bu amul représentation c'est comme zéro day baax trop ñuy def comme ñuy dégg comme voilà ñuy dégg comme ni Amadeus di def buy commencé naan Massamba Waalo nga xam ne kii Waalo la dëkk bu comme ni Thial bi nga xam ne kii Thiès la dëkk day baax trop artiste Diourbel bu ñu demee ba nga xamante ne xam nañ leen ci biti ñu am signature Diourbel bi aussi loolu c'est très important loolu aussi dañ ci gars yi bàyyi xel mooy le côté représenté c'est très important. merci Wiza bëgguma Mr Brooks. waaw. soo kaay waxee rek lii moom xam nga man quoi jéego la. bu nice parce que lii lépp sooy xool ñu ko teg mooy lan mooy réseau bi. kon lii kon benn pas la. mais man c'est juste que dafa am nag benn affaire rek mu daw quoi bu ma dikk dama bëgg booy maanaam ñu fexee am quoi lu ñu leen di xamee. identité. c'est juste que bu njëkk ba loolu moo doon def effet. parce que da nga dem caaro yi Karimba dina xam lu may wax wala yeneen clients yi. booy bu fa génn dañu xam ne kat kii kat caaro la jóge. jigéen dëgg kii nii ñëw la kat kii la jóge wala kii la jóge wala fenn fenn. même ba ci Diourbel loolu dafay amoon. signature da ngay gis carrément xam nga benn booy Kër Cheikh day ñëw rab rek. rabu Kër Cheikh la ci lii nii rabu Kër Cheikh la. xam nga ngay nii dem kenn kat wala fenn fenn. mais léegi booy léegi dañuy dem léegi ak tendance. léegi. lii moo xew. ñëpp dañuy bokk def ko. tout à fait te loolu rek bokk na ci xoolal lii gën a yàq rab bi. tout à fait il faut ku nekk il faut nga am. style identité am style.
ñu xam ne kat carrément kat lii la waate mais nekkul ne lu xew rek nga dem ca dama cay dem très important loolu baaxul très important xam nga ku ci nekk fexe la am si ay sa benn identité boo xam ne carrément boo fëlee rek gars yi xam ne carrément rek kii diw la effectivement loolu bis bi ko defee tey rek incha allah ñëpp dina ñëwaat merci beaucoup Bougouma ñu dem si xaa après la ñëw si Bass daa jàpp Bass damay mujj daa jàpp waaw man li may tëjee mooy affaire bi nice na trop vraiment idée yu bëri génn na fi quoi comme ça ne essence la quoi hip hop essence la quoi da ngay joxe et après da ngay jëlaat quoi juste yàlla li fi wax nii yëpp mu nekk la nga xam ne en fait daf ñuy jëriñ quoi kàddu yi am na solo trop man dama ci yokkaat rek comprendre nga man damay waxaat damay ñaax sama bopp da ñaax sama jeune artiste quoi comprendre nga ñu gën a góorgóorlu quoi gën a comprendre lan mooy artiste comprendre nga xam ne yow modèle nga quoi yow leader nga en fait yow da nga ne star nga bëgg a nekk quoi dara soo ko bëggee nekk yow da ngay toog ngay xool ñi ko nekk nan lañ mel nan la ñuy doxalee nan la ñuy comporté nga jéem a mel noonu quoi doo ne man star laa bëgg a nekk artiste laa bëgg a nekk et tout ça que bëgg a nekk ngeen xool ñu gën a xoolaat lépp li nga xam ne manqué nañ ko ñu dem jëlee ko quoi man damay insister yooyu ba temps yi passé am na boo challenge so am na benn boy bu yéegoon ak Vénézuélé bi muy presté boy boobu soo da ngay xam ne kii defaay maa leen doon jowal son bi te loolu mooy première fois mu dugg studio premier son la quoi léegi kooku mën naa am Wizard gën a ko aay comprendre mais Wizard da koy expérience comprendre parce que Wizard dem na fii dund na day toog naa kii et tout ça comme loolu la ñuy rawatee quoi ndax boo yi gën a jege gars yi nga xamante ne yàgg nañ ci affaire yi xam nañ lu ñu xamul et tout ça ñu gën leen jege loolu wàññiwul dara gis nga politiciens yi war nañu jàngal lu bari Ousmane Sonko dayo bi mu am yëpp bi mu soxlaa dafa génn Dakar pendant 15 jours mu nekk muy wër Sénégal yëpp artiste bi demee yow da nga am foofu loo soxla demal nga jege gars yi ko yor nga dem waxtaan ak ñoom nga ne leen man dama soxla lii ak lii quoi fi am na ay grand yaa Bougouma Sow ma damay liggéey ak moom yaa Skype damay liggéey ak moom Mao School damay liggéey ak moom Baye Mara damay liggéey ak ñoom comme amul kenn ki nga xamante ne fii yaa ngi ci culture urbaine waxul bokkul ci tim ba nga xam ne man damay liggéey ak ñoom parce que dama xam ne artiste yow kese mënuloo sa bopp te ma dama am oyof boobu noonu quoi lu ma soxla dem na allo Fall lii ak lii laay bëgg a def lan nga ci xam nga wax ma comprendre gars yi nañuy dem defi loolu quoi parce que man damay gis ay booy yu bari ñuy def dara ma xam ne booy yi aay nañ mën nañ mais lii nii xëy na suñu laajoon wala ñu kii nii affaire yi mën na gën a nice quoi loolu laa leen di gën a ñaax quoi nañ gën a xam nga voilà. focus quoi. acca Bass pour boucler sa côté. ah waaw non wala bëgg a boucler. non boucler kay man nice. man su may wax fii ba suba mën naa wax de. man boucler la comme gars yi boucler nañ. waaw juste di rafetlu initiative bi ah. dëgg yàlla. parce que saa su baax ni gars yi sax buñ sañoon du jeex parce que gars yi am na nday idée yu ci wax. mooy li ñu waxoon day ñëwaat rek comme que du fi yam. moom dañuy xaar yeneen débat yoo xamante ni tamit y aura d'autres invités ñu kii si quoi. mais nan xam ne daal moom comme que chaque jour moom bu ñu wax si culture mën naa ne artistes yi moo ci ëpp comme que Diourbel la nekk tamit rab bi moo ëpp doole comme ni nga wax sànq. mais bien vrai que Salameur yaa ngi fi yëpp a ngi fi. mais tamit bu ñu fàtte que ni problème yi fi soulevé yëpp. kenn génnu débat parce que bu dul woon débat bu thème boobu noonu problème bi soulevé. comme kenn génnu débat bi man dama nangu kenn daa génn débat bi maanaam débat bi moo waral problème yi soulevé wu muy si public bi muy si ñun mais Salam graffiti photographe ñëpp xam nañ ni culture la moo waral tey jii ñoom ñëpp ñu toog fi moo tax du ma nangu kenn dafa génn débat bi juste tey jii proposition yi ñu def ñun ñëpp dañ koy noté ñu jéem a xool nan lañ ciy liggéeyee juste mu bañ a yem si def nañ émission nice na te amul ay pas pour man loolu égal 0 bu ñu jógee fii pour man lu mu bon une semaine 2 semaines war na am benn acte bu nga xamante ni nii raison bi lan moo ko waral di émission bii nii à partir de émission bi lañu gis acte boobu noonu am waaw artistes yi nag moom surtout ça ñu xam ni seen bopp ñoo mën a def seen boppu artiste quoi nekkul nit moo leen koy def estat kenn du ko def nit mooy def boppam estat effectivement jaajëf gars yi aja donc jaajëf gars yi ba dem auprès des écoles parce que bientôt yi Fosco peut-être def ay tournées jéem a xool comment faire vraiment pour être en partenariat avec des écoles pour jéem a jëlaat yenn manifestation yooyu noonu ñu mun ko moomaat beneen bi mooy côté artistes yi les suggestions yi ñu def les critiques yi ñu def c'est objectif donc nañ ko jël positiver ko vraiment jëm ko appliquer seen carrière parce que du def lu dul gën a avancer loo culture bi li ñu yokk foofu juste mooy artiste nekkul kese ñëw rap rek parce que y a un engagement citoyen boo war a am tey gis nañ bon artistes yu bëri ñu ko def doo prendre le cas de xaar def ay ndogu joxe sa koñ def ay yóbbu si daara yi hôpital yi dem sa koñ seetal def des activités loolu day tax aussi comme li ñu wax sànq public bi ñu jotaat ko parce que boo nekkee sa koñ di rap di def say affaire dem di dëkk yaa di lay xool rek comprendre nga ngay rap dem di ñëw ñu ne waa c'est un rappeur mais yan nga def pour sa gox
da nga war a def dara da nga war a am da nga war a utile à la société. loolu engagement citoyen la te dafa bokk si hip hop. effectivement comprendre nga dafa bokk si hip hop mooy que yow nga amal njëriñ si askan. te ni nga koy amal njëriñ bëri na jur bëri na ay failles bëri na ay problème nañ xool naka la ñu mën defee des peut-être des choses. effectivement commencé ko suñu gox yi. commencé ko yëkkati ba def ko parce que temps corona dañ def affaire bu am doole dañ def ay son participer def yóbbu ay dons au niveau préfecture donc amoon ci peut-être ay 60 quelques personnes yoo xam ne bénéficié nañ ci te donc nekkul ndaw. tey boo taxawee autour bi nga ko mën a wax ne ko def naa lii def naa lee donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax beneen bi mooy comme ni ko Paz waxee affaire yi xam-xam la laaj. xëy na mën nga bañ am xam-xam mais nga am vécu bi. peut-être benn garimba buy wax da ngay xam ne dafa am vécu. benn books buy wax da ngay xam dafa am vécu xaa buy wax da ngay xam dafa am vécu te nit da ngay am vécu. moom nga am jaar fekkee yenn moment yu bëri. day tax ëllëg si biir tey booy def wala booy wax day mën a feeñ ci affaire. boo fekkee amuloo sens am loolu. boo commencé rek nga jëm wuti xam-xam yi mooy nga dem nga formé wu. boo formé woon lu bëri di nga ko mën a defal sa bopp wala ba di nga ko xam. ba si biir yenn erreur yi nekk sa affaire du bëri xëy na peut-être du mën a kii man je l'ai dit parfois ma ne leen man def naa 3 ans rajo musuma wax si micro. tax damay ñëw toog di ko xool ñu animé def affaire maa doon def playlist yi. def affaire yu bëri. chronique yi maa ko doon jox lépp mais du ma wax. moom mooy wax def lépp après ne ma dama ñibbi ba suba ma ñibbi ba suba 3 ans presque à Boy FM. donc dem na ba tey xëy na bi ma leen ba commencé war a animé. j'ai pas eu beaucoup de problèmes. donc loolu aussi artistes yu bëri moom leen koy wax surtout les jeunes artistes. ñu xam ne le réseau départemental des cultures urbaines mu ngi fi bëgg a yàgg. on a communiqué bay bëgg a dee. te lépp lu ñu def fii vraiment on le fait pour ñoom. donc nañ ñëw adhéré si réseau parce que xam ne seen i grand ñoo fi nekk. seen i xarit ñoo fi nekk seen i frères ñoo fi nekk ñëw dugg. tey le cas de El Malcolm les slameurs yëpp war nañ mën a ñëw bokk si réseau bi parce que c'est man je peux pas concevoir un slameur seulement nekk si biir réseau parce que amul représentation ñëpp war a ñëw dugg dafa war a ne gëb la ñëpp war a dugg si biir nga jël fi exemple ñiy photo ñoom maaw gars yi dañoo dugg si réseau bi. comprendre nga les designers ñëpp war a dugg si réseau bi parce que nekkul ne kii moo teewal photographie kii moo teewal rapport non non. tey rapport yi bëri nañu fa am na manager am na kii ñëpp a war a ñëw. tey les slameurs war a ñëpp a ñëw. photographie ñëpp ñëw ñeneen ñëpp ñëw. bu ko defee affaire bi yaatu mu nekk un monde ba nga xam ne lépp lu ñu defandoo dañuy xaacandoo dóorandoo. nga xam ne tey bu ñu mën a dem tey war a ne dañu war a dem jouer ji fête quelque part dina mën a xalaate wàllu slameurs mais tey boo seetlu ñun lépp lu ñu programmé El Malcolm rek la ñu programmé pourtant y a beaucoup de slameurs à Diourbel. donc dafay xaw a compliqué parce que moom lañ xam. donc yeneen slameurs bu ñu ñëw dañ leen di xam. photographie tey boo yoree toute laaram yaa maaw yaa dikko am na tey Diourbel Events yaa yeneen affaire yu bëri nga xam ne ñu ngi fi nga dem DJ yi tey tëf ngay wax bàyyi ne Skype am na yeneen animateurs yu fi nekk. comprendre nga dem Meloman et cetera donc dafa war nekk une union l'union dans la diversité ñun ñëpp mën nañ booloo pour benn but mais du tey ku ne yaa ngi sa yoon boobu yow kàjj mu jàll. donc je pense que loolu mooy gën a teewal affaire yi. loolu daal lañ amoon li nga xam ne peut-être man sama idée bopp la mun ma ci boon yokk si débat bi. di wax ne président je pense que vous avez bien pris note. d'ici 1 mois ou 2 mois nañ xalaat beneen débat. def mois d'avril mais aussi def des pas vers les écoles. jéem a capté yenn affaire yi nga xam ne amoon nañu ko te ñu ko commencé faire. c'était JSK Pro avec le département de la Thank you.